bisimilah asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi nuyu wax dëgg yàlla àddina wërngal këpp rawatina auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu fii ci Fem FM 87.9 tey nag man Mati Osé ma amaat mbégte ak bànneex loolu di ànd ak yéen ci seen émission secret de femme may ziar waa kër gi yëpp wax dëgg yàlla di leen baaluwaat ak di nuyu itam ki nga xam ne mooy borom kër gi la diva madame Coumba Gawlo Seck ma koy nuyuwaat bu baax a baax di ko ñaanal jàmm moom njabootam waaye du ma fàtte ki nga xam ne itam moo yor programme bi di Sista Maria wax dëgg yàlla di jàmbaar di jigéen ju mën góor maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom di ko ziare si weeru koor gi ak itam ki nga xam ne fii la ne magal ñu mu monsieur Melège maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom di ko ziar bu wér a wér ndax ma ko bu baax la mu ngi ànd ak ñun ci kër gi di ñuy jàppale di am mbégte bu baax a baax tey di ànd ak yéen ba tey ci seen émission secret de femme voilà tey nag man Mati Osé may ànd ak yéen ci seen émission secret de femme waaye teewul itam wéetuma ci benn yoon ndax lu waral loolu dama am gan macha allah gan gu màgg gu mat ba gan muy Baara Dieng di animateur di ndaanaan wax dëgg yàlla ñëpp xàmmee ko ci liggéeyam ak waxam yu sell te rafet tey nag thème bi nga xam ni moom lañ indil mbokk yi mooy naka la jigéen war a mel ci weeru koor colinu jigéen ci weeru koor ndax weeru koor gi da ngay gis ay xale yu jigéen yoo xam ne boo dajeeg ñoom yow mi nekk jigéen sax da ngay am kersa ndax lan da ngay gis ñu sol yére yoo xam ne bu ñu sëggee seen cër yëpp a ngi ci biti wala yére bi yaraax seen kaw ba ci suuf di nekk ci biti yow miy jigéen sax da ngay am kersa te nag ñëpp yemuñu mun nañoo dajeeg xale bu góor boo xam ne dafa woor ba sonn amaana mun nañ yàq kooram mu nekk col yoo xam ne war nañ ko xoolaat bu baax a baax te koor gi nag xam nga Sénégal dañoo mën gan waaye mënuñu koo gunge léeg-léeg nga gis koor gi dem ba xaw a avancé tuuti rek xale yi commencé waa di dem plage di sol ay col ko yoo xam ne wax dëgg yàlla doy na waar te Sénégal tamit nag wax dëgg yàlla réewu diine la naam am na yeneen ñuñ ko bokkal waaye booy seet julli di ñoom ñoo fi ëpp te ñeneen yi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal boo leen seetloo ñoom dañoo am yar kenn du leen dégg ci dara kenn du leen wax ci kenn du leen gégg ci dara lu ñaaw wala nga gis leen ci ñun nag ñu ne ay doomi jullit lañ weeru koor bi nga xam ne weer dongu la ñu war koo mën a muñ di ci def yenn yi doy na waar sëñ Bara maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax. kontaan bu baax a baax nag di la dalal fii ci studio Fem FM auditeurs yeeg auditrices yi xam naa ne ñoom ñoo am gan tey. wallaay ñëw naa ci fu ma sawar a ñëw. maa ngi lay gërëm. ci invitation bi. xam nga danoo yàgg. yàgg nga ma invité. wallaay. di gërëm di teg ngërëm li. njëkk ci loxol Coumba Gawlo. dëgg la. waaye tegaat ci nag Ngoné Ndiaye géwël. wallaay. dellu. ñëw wàcc ba ci ñoom Ndoye ak ñoom Québec. ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi. dëgg la. liggéey bi yombul. ay gaynde ay góor yàlla. ay missionnaire rek ñoo mën a ànd. dëgg la def dara. dëgg la. te loolu gis naa ko fi. njiit du ñàkk. déedéet. waaw jàkka ji imaam mooy jiite. oto bi sëfoore dawal. sama xel dem na aussi ci système Maria kenn mënu fi nekk di lim ñoom saala bi gi ñu fi jóge léegi ak GG kër gi daal macha allah yàlla na leen yàlla lafal cat man dama ci déglu di ci woote kon bu ma ñëwee nga woo ma ne ma ñëwal damay ñëw jàpp ci dëgg la ça revient to même xam nga dëgg la boo ne lii gëm naa ko dëgg la ci man buñ la tegee leneen lu ca topp da nga koy firndeelee lu jëkk la. dëgg la bu nu la witee ñëwoo kon mooy la nga doon woote du dëgg ci yow. dëgg la donc muy loo xam ne lii neex na ma. dëgg la donc di santaat yàlla ñëw bi nga xam ne ñëw naa fii. dëgg la Bara yow da nga cee yàgg jàpp ndax bi nga ciy yàgg boobu liy xewul donc kon xam nga lu yàgg lu ne dëgg la. ñuy nuyu itam bu baax a baax sama mag sama xarit muy Ngoné Ndiaye géwél ku xam secret de femme xam ni Ngoné Ndiaye moo ciy gunge auditeurs yeeg auditrices yi. waaye nag bu leen xalaat dara du dara weeru koor gi rek la Bara Ngoné Ndiaye nekk daal di noppalu nag. xëccaat kuréel gi yokkaat ñaan yi ndax borom njaboot la di ñaanal njaboot gi waaye du dara congé la rek bu koor gi jeexee dinañ déggaat Ngoné Ndiaye ci seen émission secret de femme. mooy nuyu itam suñu kilifa yi comme ni nga ko waxee Sala Bigué Ndiaye di nuyu itam tonton Lamine Mbaye bi nga xam ne moo leen doon gunge léegi donc yi mbokk yi thème bi ñoo ko déggandoo mun ngeen commencé woote ci 88 628 06 66 88 628 06 66 ngeen ànd ci tey ak Mati Osé ak Bara ñu waxtaane thème bi Bara thème bi ma wax loo ci xalaat. li ma ci xalaat mooy li nga tàmbalee da nga wax lu am solo. da nga wax gan. weeru koor wi day dem. bu dellu siwaatee ak jàmm déwén la. am na ñuy naafi la ci diggante bi di woor ay koor yi ngàtt nga. waaye gan.
bu ñëwee ci kër bu fa nit nekkee te dañ kumpa wala mu mën a wax te noppi muumalu wala mu sob wala mu rambaaj wala mu sàggan ab diggante rek lay doon te weer wi dañ koo dagg ñetti diggante fukki fan yu ne dafa am lu muy taxaw kon bu ne bërit ne weeru koor am ñu ko gàttandu nit dag na gaar ba jëli ji gan ba tàyyi nit gàttandu na gan ca taxi ba nangul koy bagaasam dalal ko bu gan ki egsee nga ànd ak moom di ko wan ay yëf mooy ni xale yi def ñenn ñi fay seen bor yi nga xam ne lu naturel la lu leen yàlla bindee ñoom jigéen ñi ñenn ñi gunge ko naturellement ñenn ñi dugg ci nag duggin woo xam ne dañoo fas yéenee changer fas yéenee jubal fas yéenee sellal waaye jikko moo doy waar ci li ma la wax ci gan des na tuuti ñeenti fan jëm juróomi fan genn wàll gi woor yi dëgg la des na tuuti xam nga WhatsApp yi changé na ndax lan déggatoo ci porno déggatoo ci photo bu yànj bu garaaw déggatoo ci snap boo xam ne bii foo toll yaa ngi wane n'importe quoi di jaay sa bopp dafa sell yiw te loolu lañ leen xamee loolu lañ leen yare dëkkandoo nag dana wàlle jikko day wàlle bu fekkee ne yow da ngay xale di jigéen da ngay bëgg diine di dem naafila di muuru bu sa yaay waxee nga ne ko ay yaay loolu nu ko nit mën a waxee di jàpp di julli ñu naan la da ngaa waane da ngay sax muuru ba nekk ibaadu waaye au fur et à mesure ngay màgg nit ñi di la fotantoo di la yab di la complimenté di la xas nga dem école ñu di la jàngal di la won noo war a moderne ni nga war a tàmbalee émancipé ni nga war a doxe nga tàmbali di négliger diine contrairement à ku góor ki moom du teel a dem jumaa du teel a dem jàkka du teel a naafila waaye plus muy mage di ca màcc di ca jëm jigéen nag moom ca contraire ba lay jëm loolu nag nga xam ne seen dund gépp noonu la toll noonu itam lay demee ci weer wii bërët dañuy sellal jubal normal mais ñi ci jubadi te dëng te nga xam ne seen éducation seen situation familiale seen situation financière tax na ba nun daan def di lijjanti xaalis ba di ko am ci budul koor gi dafa am ay droit am mooy korité ngi ñëw kon ñoom dañ koy daal di booleeg delluwaat nag pour mën a lijjanti ji xaalis parce que mbiru teraanga la ñuy dox mbiru gis leen ma la ñuy dox mbiru yëkkatiku la ñuy dox mbiru maa mel nii maa day nii fii laa génn kon loola andil na leen ca kanam tuuti dañuy sol lan daan sol tàggoo fan daan tàggoo moo xam dañuy dem xadra moo xam dañuy dem can daayira moo xam dañuy dem naafila ji ca mbedd ma lal seen basang waaye dañ ci tàmbali nag di rax jiital nag fiso ak body crop top bu nu jógee ba pare jox seen rakk seen sijaada taxañ yére bi taxañ da nga koy taxañ xam nga yére yi léegi voile la bu woyof day mel ne mbubu grand mbubu booy xëppoo rek mais boo paree taxañaat def xaj na sax ci sa pochette nga yor sa saak bu ndaw dem doxi dox bu ndaw dox bu sew da ngay dox ci dëkk bi léegi bëccëg am na ñu warul am na ñu dul jullit am na ñu sañ mais da nga naan ñun weeru koor lañ nekk wala nekkuñu weeru koor heure bii da ngay gis culotte bu bon culotte bu bon nga duy ko ay kii ba mu fees dell bagage di dox di wattar di dem di ñëw est-ce que loolu jaadu na ci koor rafetul mais jaaduwul waaye nag ñoom munta ñàkk ci seen situation parce que lu mu doon lu ne da nga koy waajal ca départ ba bëgg-bëgg da nga koy yamale xew da ngay am noo cay demee xew diw wii di ñëw ñaari junne ma ca war waaw lu tax junni la ma joxoon waaye junni laa koy jox waay diw ak diw danañ fa dem diw di dégg naa ma ngay xotti diw di dégg naa ma nga atelier sàngam téléphoné na magam ba nekk Italie yónnee na ko mbuus ma ngi koy bëgg a jot bu mu la tax a daw bay daanu yow yamal ci sa junni boobu rek bul complexé bul am faiblesse waaye bu fekkee ne korite gi dégg nga ni diw ak diw ak diw ak diw kum ci doon pare nañu
gàññi laa yaa ngi dàqe yëre yaa ngi dàqe bagage yaa ngi dàqe te yow sa famille mënu ko Mati boo deful ndànk def loo xam ne lii waroo ko woon a def te benn bis la benn weer la balaa dellu si di déwén bu doon sax am na suba am gannaaw suba am gannaaw suba nga ne waaw mais balaa dikkati di déwén ndax benn bis benn weer jar na yàq àdduna nga sol ci loo xam ne nag doo mën a mucc parce que nit ñi moom nit ki nu mu la gisee la lay ëwale voilà nit ki ni mu la gisee la lay ëwale da lay gis nga nuroog moom woo la voilà donc mbokk yi ñoo ko déggandoo kon mun nañ ànd ak ñun ci 88 628 06 66 bu ko defee tey dinañ ci ànd ak Mati Osé ak Bara Samba Linguère mooy nuyu bu baax a baax njabootu kër gi ndax tamit ñu nuyu bu baax waa Go Family fàttewuma kenn ñoom Zahra ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu wax dëgg yàlla di leen jaajëfal di am mbégte ci ñoom bi passé nag am na fi Njigaan Sara Njigaan Sara moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko jaajëfal ak Mamadou Diop depuis Thiaroye yi donc 88 628 06 66 rek ñu ànd ak yéen ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne indi nañ leen ko ci weeru koor wallaay sama xel dem ci ñoom Umaru ñoom Pape Ñangal ñoom Mamalo ñoom xale yi rek nga xam ne dañuy dugg tout le temps dëgg la voilà macha allah ñoo ko moom voilà Bara yaa ngi woon fu am solo voilà xam nga Mati xale yi waaw seen parents yi dëgg la tanewuñ leen lu bëri ndax booy xëy di liggéey 8 heures di wàcc 20 heures te boo ko deful gàcce am boo ko deful àdduna tukki ndax sa jëkkër xëy na retraité na te ñun Sénégal ku góor ki mooy mag toujours ku jigéen ki lu ci gën a bari ñëw di jigéen ñu coupé sa courant góor mën na koo comprendre jigéen mënu ko ndax jigéen sagam rek la am boo dindee sagam ci biiri nawleem toroxal nga ko kon jaral na ko nag léegi yanu ji dàmba naanaa ak salaat dem wëndeelu waaye ku ko wuutu ca doom ja doom jooju nag dafa am valeur yoo ko waroon a jox yow dëkkiinu bàjjan ne ci kër gi nijaay ne ci kër gi wujju peccor ga ne ci kër gi xale bi nekk gi mu nekk ci kër gi day am ñeenti yaay am ñeenti baay ku ne di ko toppatoo ñu koy valoriser di ko xamal boppam et tali bi yow et xale bi fu mu jëm et jàppal xale bi mu sentir na ñii fonk nañ ko ñu ngi koy bàyyi xel bu nelaw jotee pooj bu mu dal day nelaw parce que day am confiance waaw xel mi day dal ci xale gis nga bu gimmee ci loolu war a jàngi ñu waajal ko jox ko saagam bu dikkee nett li nga am jotu déglu ko koo bokkal ban mu ne xanaa ko tuddi nangam moo damm sama crayon moo ma def nangam nga imprégné wu ci ci viam ci dundam di ko suuxat noonu da ngay dem ba loo ko defloo dana ko def loo ko tere dana ko bàyyi dana dem ba loo ne ko lii du sa wàll dana ko xàmmee lu mu bëgg lu mu neex ci moom boo ko teree da nga ko mën a toftale leneen parce que nag ji nga ko ngor ji nga ko cofeel ji nga ko mbëggeel wan nga ko affection ba nga xam ne amatu ci lu muy nattable mais gis nga loolu Mati bu ci dara manqué ci ba mu am 14 ans 15 ans boo waxee mun la fii rek laa demoon xool la ci bët nga ne ko baax na àddunaa ngi sa kanam du am sa kersa parce que amoo argument moom itam nag yaa ngi koy daw ci teesante parce que xale bi boo def naa mu wax la toj de xale yi boo leen poussé ba nu sës ñu taaj la teesante xamal la ne lu ma dal rek yow a ndax yow itam am na loo manqué meloo na nga waroon a mel xëy na waaye nag nga jéem a dabaatal sa situation ak moom di ko jéem a delloosi di naxanteeg moom moo gën nga boddi ko aussi moo gën nga yamale ko moo gën nga di ko yaa xam lu waay def boppam dana bon te bon du jikkoom xëy na da cee jaar ndax jaar la mais day dellu si baax xamoo mais day am ay séquelles bu baaxaatee day am ay jeexital day réccuwaat àddunaam donc yow boo ko bëggee mbëggeel gi nga ko war a bëgg bu génnee ci mbedd mi du nam mu mbëggeel déedéet bu ko xale bu góor ne kaay mu ne ko lan la mu ne ko tu es très belle mu ne ko bés bu ne ma dégg ko dëgg la sunu kër laa ko njëkk a déggee waxal leneen nii rek ngeen def ciibtu ko wan ko ginnaaw lu xale bu góor bi jaay classe ak personnalité ab oto ab ay dàll peñewu veuve langal tubéy lu mu mën a def itam xale bi du ko saf dara parce que lu mu koy jaay
moom nammu ko waaye boo ko safantalee toppatoo woo ko mu yaakaar ne kenn bugg ko bu génnee ci mbedd mi bu ko nit ne macha allah tu es très belle dama maa neex yaramam mooy daw parce que yëngu-yëngu ya waroon a yëngutu ca kër ga yënguwul ma ngay tege ku ko yëngal yaa ko moom te nit rek la loolu dafay feeñ xale yu góor yi dañuy dem juma sol jiin wok tànk tubéy bi parce que xam nañ ne dugal nañ ko ci douche bi buubu na fu ne lal seen sijaada di sëpp jalañ parce que man loolu du ma ko tuddee julli mouvement d'entraînement rek la body bu weex sa ndung turuk nekk ci biti tubéy ju weex ju xàll topp ci nga fab jiin di woggante bu imam ne Allahu akbar nga wogganti nekk ci situation yoo xam ne mënoo ni lii jullit la loolu yiwul wala lan la parce que xam nga lu tax war nga boo jógee foofu jaare noonu am foo dem doo mën a dikkaat sa kër dindi sa sabadoor wala sa jàllaabi dindi sa lu yiw ñu xam ne sax au moins jóge nga juma nga génn ndànk dem mais ni nu nekkee moo xam góor la moo xam jigéen la colka gi moo leen di xam nga dañuy wax ne l'habit ne fait pas le moine dëgg la kon le grand boubou et le koppati ne fait pas l'imam nit ki mën na sol lu yiw lu rafet muuru fekk na la yàlla xam doy na ca suuf dëgg la da koy masqué woo nit itam sàggan wanewu di bonde mais am fullaak faydaak personnalité boo xam ne soo ko laalee doo ko tudde dootoo ko dolli dëgg la mais danger bi mooy ki dénudé wu ki summeeku ki wane ay weenam wane taatam wane ay kanamam ak karawam gu gudd day bari agression maanaam ñi koy aborder day bari ñi koy laaj numéro day bari lu tax loolu ñi koy jox numéro day bari lu tax loolu parce que dafa leen a nuru provocation day mel ne moom moo leen di provoquer moo leen di woo parce que ñooña maanaam daal ci sa colin nit mën na la ci yàpp wala mu am fi dugg la ndax lan li nga soloo moo tax voilà léegi nag ñoom xool bi ñu lay xool dañ lay agressé ci xool bi yow itam xool ban lay xool mooy def effet ci yow ba nu am répondant bu ko defee nag yow ngay tontonteeg ñoom ci bët ak ci manière ak ci xool léegi nag kii yiw ñaari nit ñoo ko agressé ci yoon wi wax ak moom mais kii yiwa di ñaar fukki nit ñoo ko agressé wax ak moom waaw léegi ñaar fukk yooyu am na ci borom xam-xam am na ci artiste borom talent daal booy boo xam ne bii waxandoowu la kenn dalay cëppeel am na ci ko am moyen am na ci ko am xaalis am na ci ko xam ne kii moom portable bi mu lay xuuxal rek pour nga def ci sa numéro soo ko xoolee da ngay def ni yow kii da nga ko war a yóbbaale sa kër lii lan la yow def sa numéro ma defoon danga ma koy may waa jëlal nga def day caaxaan mu bàyyee la ko mu bàyyee la portable bi jaral na ko parce que mën na amaat beneen loolu du dara ci moom kon agression bu bari boobu day waral ngay succomber day waral nga daanu maanaam ñu jàpp la daal waaw bu ñu lay làmb lu bëree bëri di la wër lu bëree bëri di la wut lu bëree bëri di la seet lu bëree bëri pour ñu gis la day yomb loolu waral nag col gi dafay nekk danger loo wóolu sa bopp boo soloo nen na ni mën nga dal ci koo xam ne kii lu ko bëtam may fitam wala poosam du ko xañ dana ko jël si donc gis nga wax nga lu am solo donc kon thème bi mooy melokaan bi nga xam ni jigéen moom la war a mel rawatina ci weeru koor maanaam ci colin gi ak itam ci defante ci defin bi kon 88 rek 628 06 66 tey Mati Ose nekk fi ànd fi ak invité Mbara ñu indi la ti leen rek thème bu am solo allo salaamaaleykum voilà di jégalu bu baax a baax kon ba tey rek 88 628 06 66 ñu insister rek xëcc bu dagul dikk Mbaye Kébé dina ko gérer Ndoye maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam Tanel bu baax a baax maa ngi lay nuyu 88 628 06 66 voilà xarañ Ndoye loolu laa wax donc 88 rek 628 06 66 ngeen woote rek ñu waxtaane thème bi comme d'habitude weeru koor lañ nekk moo tax itam dañ leen di indil thème boo xam ne rek moom moo ànd ak weeru
koor gi ñuy nuyu bu baax a baax Baara di jaajëfal ñi nga xam ne wax dëgg yàlla FM la ñu bëgg moom leen ñor moom lañ bëgg ci seen xol kon 88 628 06 66 ñu continuer rek waxtaan bi ba tey sëñ Baara donc man li ma jaaxal mooy xale jigéen léegi dafa mel ni seen kersa dafa xaw a dem Baara ndax am na col yoo xam ne loo ko mën di sol ba weeru koor ñëwee Baara sa yaram war naa mën a daw tuuti war ngaa am tuuti rek looy jomb même bu la nit ñi waxul dara sax yow am na loo xam ne yow yaa ko war a bañal sa bopp naam am na ñoo xam ne avant weeru koor tax fekk na leen ci weeru koor gi ñu gën koo yokk ñun ñooñu taxuñu ñoo wax ñi ñu tax a wax mooy ñi nga xam ne weeru koor gi da ngay gis ne li ñu soloo dafa ñaaw léeg-léeg mu tombeek àjjuma comme tey nit ñi di julli juma mbedd bi fees del ñu romb leen ak yenn solin yi loolu dafa baaxul sax Baara wallaay dafa sax wóorul ndax bët baaxul te làmmiñ ñi tamit wóorul xale yi il faut ñu moytu bu baax a baax surtout ñun xale yu jigéen yi il faut ñu moytu Baara moolu bi ñu leen di moolu dafa baaxul romb grand place yi romb mag ñi xanaa yow loo wéradi loo yiwadi ba bés weer ñëw woo xam ne wii ñëpp yiwu ñëpp nga war a am kersa yi yiwadi sax dëgg la parce que ñëpp yiw nañu bokk ndax boo demee ci dëkk ñëpp def yaramu neen boo deful yaramu neen yaay dof bi dëgg la kon ñëw nga tey ñëpp solu nañu le minimum mooy nga solu amoon na ci nag lu ko daan waral muy lan mooy jean buy jar 1500 body buy jar 1000 francs dàll yuy jar 1500 waaw ñaari lam loxo bu nekk benn ñaari jaaro nopp bu nekk benn nga def sa benn piercing bokk nga boo monté perruque baax na xale bu ndaw tiiree bocc sa bopp létt bu sew bokk nga te lépp fare woo 3000 francs jamono neexul ku ne xam na ni yére wolof li di wax yére wolof man na nekk yére pëlëg xeet bu ne waaye li di wooyee yére wolof dafa cher da ngay dem ci tailleur ñaw ko ndoget bu jekk bu la jot wala nga ñaw jupe sër boo xam ne bii ni mu guddee te jot la te egg ci suuf noonu lay génne sa jekkaay parce que xale yi nag ñoom ñëpp a jekk waaw dañ leen a jur ñi leen jur dañ doon lekk ceeb waaye dañ daan maccaat jën di waccax di yëlëb bopp jën di macc daqaar dëgg la di wëngalu dëgg la di maccaat ba mu neex ñu am comportement bu seeni wëy jur yor allo salaamaaleykum maaleykum salaam Matimare ça va chérie waaw yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm kooku ñu ngi leen di béggee maa ngi la tudd ba lebal nañ la ko ba meloon ni njaayee ne rek njaayee ne heure bi ñu ngi ci reer beeg noos yi de mu ngi fii mu ngi si jàmm dafa jël congé rek ci koor gi waaye du dara mu ngi ci jàmm merci incha allah xale yu jigéen ñi moom léegi soloo fi ñu sol ba pare rafle ndaxte bu fekkee da ngay sol sol gu man ba weeru koor ñëw nga war koo mën a rafetal sax dëgg la dëgg la rafet dëgg la waaye solo bi ngay gis ne ku sol yi nga xam ne valeur 20 000 la te day mel ni ku rafle maanaam dañuy sol yére ba pare def yaramu neen waaw mooy loolu dëgg la waaw kay Matimare d'accord chérie kontaan nañ bu baax a baax voilà jërëjëf voilà merci beaucoup ñu koy jaajëfal bu baax a baax Baara li mu wax am na solo donc ba tey rek 88 628 06 66 ñu woote rek ci émission bi Baara ñu waxtaanee ko ndax itam pour ñoom la waaye Baara fi nga yemoon am na solo voilà xam nga jël yére bu mel noonu comme ni ko soxna si génn waxee waaw daggate ko am na wax na lu am solo ba matatul dara pour mu yor style bu tubaabe coupe bu tubaabe boo xam ne ci télé nga ko gis wala rajo ci télé nga ko gis wala revue wala internet bi léegi nag yow col ko googu nga xam ne yow moo la waroon a jaay yow muy sa col ko réew di sa valeur nga bañ koo def moo lay lambaloo xale bu góor bi la doon nopp ngay waxtaan ak moom mu jóge ca tubaab ya par exemple ñëw fii namm Afrique namm africaine nga yëg ne mi ngi ñëw nga ni ci tubaab yi la jóge naa tubaabe def nga erreur gis nga bu ñëwoon seen biir kër fekk nga woddu
te sër daf leen a jàpp wax naa la ko léegi. waaw gis nga àjjuma ni dëkk bi rafete. dëgg la. jàpp googu la sër jàpp. nga boole ko benn yére moo xam sax t-shirt la bu la neexee. tey liggéey. moonte woowe mu xam ne yaa ngi fóot yaa ngi paase. yaa ngi togg yaa ngi yàq. mu dikk fekk la nga tilim ñaq. sonn nekk ci waañ wi di dugg di génn. nga yaakaar ne daf laa bett. nga ni damaa froissé. daw dugg bëgg a maquiller doog a génn def nga erreur. parce que moom mi ngi rêvé. ku mel noonu ku mën a yóbbul yaayam. dëgg la. ku mel noonu ku mën a yóbbul famille am. jàmbaar joo xam ne ji du ciib yi du doon tubaab buy dem foofa di leen fontoo. dëgg la. ndekete yow fi ngay xaar waa ji. waa ji moom feneen lay xool. dëgg la. bu dee nag saay-saay buy taxawaalu. loo gën a bon. doyul mu gënal ko. moo ko dàqal. loo gën a dévergondé loo gën a sàggan. sol fuseau. kese. takk benn bin dem seeti góor. fuseau xam nga silib bu gudd rek la. silib rek la bu gudd baa silib la mais dañoo continuer manche rek ba ci wóomi. mook silib ñoo bokk benn position. nga sol ko moom kese. ak t-shirt. loolu dafa garaaw. loolu nag col ko yooyu. xale yi góor yi dañ leen ci jugé. bu takk jotee ñoom dañuy xool li ñuy def. waaw dofuñu de. cher googu nag yére yi wolof yi cher. daana tax ñoom ñuy sol lële. mais buñ demee ba tabaski jaar fi. korite jaar fi. mariage jaar fi. xew yi jaar ci année bi yëpp mat nañu. 20 xew. te xew wu mu ci doon. ba ngay wàlli da ngaa sol yére wolof. waaw salaamaaleykum. dem na ok ba tey 88 628 06 66 Baara xam naa njaayee ni dañoo nekk ci reer beeg. waaw non mais des fois attention des fois déglu bi daf leen di neex. mais nag waaye. émission bi xam nga ñoom ñoo ko moom. waaw danañ woote soobee yàlla waaw déglu bi mais ñoom it seen xalaat dañ koy soxla. ndax amaana yi ciy gën a yànj ci ñoom lay génne de. bien sûr yi ciy gën a yànj yi ciy gën a am solo d'habitude ci ñoom lay génne. dañoo nattoo wax rek waaye xam-xam bi ci ñoom la nekk. non interactif woote kay téléphone boo ubbee nit ñi dugg ñooy xorom si. wallaay donc 88 ba tey rek yow ñoo faax ba tey rek 88 628 06 66. bu ñu wootee rek Baara ñu ànd ak ñoom ci thème bi. thème bi nag mooy maanaam colin yi nga xam ni jigéen ñi dañ koy sol ci koor gi. ñàkk yiw ji nga xam ni moom la ñàkk yiw. mu nekk lu doy waar loo xam ni col ko gi il faut ñu koy defaraat rawatina ci weeru koor comme li ma ko wax sànq rek nee naa la weeru koor yàggul weer la rek naam col gu yiwul moom munoo fexe ba mu yiw luy koor ak lu dul koor waaye koor gi nag Baara da cee raw. koor gi dañ koo war a gën a sellal ndax benn weer boo xam ne boo ci defee benn mën na nekk téeméer. loolu yaakaar naa loo ko sellal doyul. waaw ñu wax ak auditeur bi Baara nekk allo. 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 oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. noo tudd ak foo ñuy woowee. allo. oui yow rek la ñuy déglu. chéri mu ngi lay dégg bu baax a baax. Fama ci man la Nogoy bu yëmbal. Nogoy bu yëmbal na mu naa la de. maa la raw. tey nag dama leen a indil gan de damaa bëgg ngeen dalal ko. na dal ak jàmm. Baara seen xarit. ñi ngi rafetlu thème bi amati na solo. merci Nogoy. lépp rek ci waajur yi la. lu tax ko wax ko. parce que sa doom warul génn sol yére bu ko neex génn romb la dem te doo ko wax dara. dëgg la. waajur yi ñoo war a jël seen responsabilité ci jaboot gi parce que dañoo jur pour ñu sàmm ñu. dëgg la. war ñoo bàyyi ñu leen di bàyyi ma di def lu ñu neex. du yoon. allo yi. waaw na koy ma ne li nga wax dëgg la continuer. waruñu ñoo jur bàyyi ñu leen di bàyyi ma yor xelu bàyyi ma di def lu ñu neex. dëgg la na koy. da ngay génn ci mbedd mi. nga gis koo xam ne bii comme ni da nekk jeune comme ni ma waxoon rek nouvelle génération bi dañoo sàggan lu leen def la ñuy def. nga gis sa moroomu jigéen jeune fille boo xam ne day sol lu ko neexul mu sol yëre boo xam ne yëre bu lépp ci biti lay nekk moo xam weenam yi wala ginnaawam lépp ci biti lay nekk. bu tegee ni moo rey gaynde gi. li nga wax nag mën nañ ko sax première 10 jours koor bi moom yëre olof rek. nga dem 10 jours yi jàllee 20 jours yi ci des wala 19 jours. lépp yaa ma gën a xam plage bi nga toj fi ma dëkkee moom mi ngi toj instant bi koor ak lu dul weeru koor lañ ci yaay. fan foofu ci yëmbal. waaw.
wii weer ak dul weeru koor la ñu yamale yaa ma gën a xam banlieue bi daal xale yi jaaxal nañ ma daa maa ngi ko ci kanam d'accord maa fi kontaan naa bu baax a baax kooku nag mooy doomu ndeyu Caatu Colobane ma koy jaajëfal bu baax a baax moom Nogay donc ndooy ba tey rek 88 628 06 66 ñu ànd ak yéen rek gis nga xaw a tàmm ndooy taay yi ba tey rek 88 628 06 88 628 06 66 ñu continuer rek li nga xam ne moom mooy waxtaan bi gis nga Nogay mu yëmbal dafa wax Baara lu am solo nee na sa waajur war na mën a veiller ci yow ba booy génn mu gis li ngay sol mun la wax nii la wala du nii waaye xale yi tamit Baara na nga xam ne dañoo bëri pexe léeg-léeg ñu wodd sol col ko gu yiw ba muuru wala ñu sol jàllaabe ba kollu ba seen yaay yaakaar ne seen doom lii la génne buñ génnee ci biti gis boo daje woon ak ñoom buñ la nee kii mooy sa doom da nga naan déedéet xale yi dañoo bëri feem de Baara jinax lañu dañoo bëri pax li ma doon wax ci ne xëy na dañoo amul yére ñaar fukki événement yi romb ci année bi événement bu nañu xotti ca te dañ leen fay njukkale ay tissu waaw kon am nañu yére léegi waaw dëgg bu njëkk mënoon nga ni amuñoon yére mais léegi am nañu yére ndax àjjuma bu jot nga sol yére wolof dafa cher te metti yére yomb na léegi te yenn yére yi fóot ma nga ko war a fóot yow paaseel ko sa bopp dakaandeel ko sa bopp lemal ko sa bopp amoo jot ga da nga koy jox nit mu pasaree ko yàqal la ko bu ko yàqul ca póot ma yàqu ko ca weer gam ko weer ñu sàcc ko yàq na ko ca bam koy paase lakk na ko yooyu yëpp nag amoo ci toppatoo yow sa yaram wi ak sa yére yi nga yemale loolu nag tax na ba ñu daan néew ay yére ba dun mën a matale tax ñu ciy rax nag ay yére yu tubaab pour di tolloole moo gën a pratique mën a yéeg ci tataay mën a yéeg wàcc daw école dem dellu si mais nag yére tubaab bi daa waroon nekk tenue de travail comme jean la ko taxoon a jóg bu njëkk ca usine ya lañ ko daan sol c'était pour les ouvriers léegi nag boo amoon yére boo xam ne bi da nga naan kër gi lii laa fii sol su may jàngi lii laay sol waaye nag bu fekkee ne jamonoy jullit diine ngor ak aada ak cosaan sama famille xew yiw lay sol nga am yére yu yiw yooyu nga di ko toppatoo di ko sol dana la permettre koor gi bu dee fanweeri fan am nga fanweeri mbubu te it lii soloon naa ko bërki démb du ma ko solaat tey loolu itam mi ngi leen di bëgg a rey dama ko soloon diw ak diw gis nañ ko kon du ma ko solaat au nom de quoi yére bi yiw na set bu setee foo ko mën a yóbbu bu dee yóbbuwoon nga ko fa juróomi yoon benn sërxël bu ndaw benn bijou benn couleur bu jaaro yu vert ak yaa xam couleur rek changé na col xamoo ni nga bokke woon golo gi keroog ak ni nga koy bokke tey bokkul rek changé na col nit dafay bari feem ci façon ba nga xam ne mën na lay taaj benn ceebu jën bu xonk pendant une semaine te bés bu nekk nga ni lii lan la feem mooy nit yaay yi nag waajur yi sax laay wax xale ya leen mën ci génn sol n'importe quoi voilà Baara wuyul ko ci ligne bi ne ko allo salaamaaleykum waaleykum salaam tonton Baara oui ko kan la Fatou bu yéen Fatou bu yéen ana sa yaay naa dugg si émission bi yàgg na ana sa yaay ana sama yaay Ngoné sa yaay Ngoné ngi fi sa yaay Ngoné ngi fi mais ana sa yaay yéen yéen si jàmm kooku nag tata Mati Ose voilà noo def chéri maa ngi fii ça va maa ngi fi namu naa la bu baax wallaay maa leen raw yéen si jàmm ñu ngi ci jàmm wuyul Baara nee na an sa yaay sama bàjjen la muy fii bàjjen waaw sama bàjjen soppeek bi muy fii dëgg la doo xam ne Baara sama soppe la dëgg la naka waay yéen chéri yaa yéen a ngi fii ba meloo ni njaayee ni heure yi rek nekk ci reer beeg noos yeeg yooyu man moom Ndoye laa sant heure bi njaayeen yaa ngi noos de njaayeen yi ak jengeen yi waaw ñoom mama Dieng ñoom kii ñoom madame Dieng madame Dieng ak monsieur Dieng ñu ngi leen di nuyu ñu ngi si jàmm ak Babacar bu mari Babacar non ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax jërëjëf dañoo duggoon nag pour baalu àq gaa yëpp baal nañ leen àq ñu fekkee ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah xale bi génn sànq wax na lu am solo nogay bu yëmbal nogay bu yëmbal ndaxte man mi toog nii da wax ak yéen sama yaay chaque jour damay contrôlé waaw te man damay yéeg ci bis damay dem dikk damay liggéey damay dem ak a ñëw
ni ki daal gëm-gëm. si yow lay nekk. dëgg la. lu weeru koor ni mu mel. ak ni mu sellee. ak li ci téere yi wax. gëm naa ne. promotion bi. Tim avantage yi wax ji am na solo mu ngi woon fu am solo mbokk mi salaamaaleykum. oui bébé. yaa naa la. delloo ziar. mala ma bu yëmbal. maman namu naa la maa fii. yaa naa la. léegi la nogoy bu yëmbal génn. voilà di ko jaajëfal bu baax a baax ba tey rek xëcc bu dagul dëkk di ko mën na insister que ci 88 628 06 66 muy maman bu yëmbal ñu koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax. ci 88 ba tey rek baaxa 628 06 66 ñu woote rek ñu mën a ànd ak ñun gunge ñu ci émission bi. walaay. voilà donc ba tey rek baara ne ko allo. allo. oui allo. salaamaaleykum. allo. oui salaamaaleykum. waa Mati. oui chérie. ci loo ne. namm la rek. ça va ana ngoone. Zahra ci loo ne yow. waaw maa ngi nii rek di la namm di la bëggee. sa voix daf ma manqué woon yow. man la Dieynaba Sylla Parcelles. Dieynaba Sylla da ngay tëgg. da ngay nosal. da ngay nosal baat Dieynaba noo def. maa ngi fi rek ça va. ça va chérie namm naa la ngoone mu ngi fi mu ngi leen di déglu. baax na. kan bi amati na solo. jërëjëf tey nag dama leen a indil gan Baara bàyyi ma bàyyi la ak Baara. waaw allo. waaw. Baara ñu ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar noo gisee waxtaan wi ak xale yi colka gi. ça va. ça va bien way. waaw li ngeen di def am na solo bu baax am na solo. macha allah kontaan nañ bu baax. dëgg la. ok kontaan nañ bu baax a baax. dëgg la Dieynaba. yal na yàlla wéral kër yi. amin chérie. wéral baat bi macha allah. jërëjëf ok fon chérie kontaan ba tey ci yow bu baax a baax donc 88 628 06 66 ñu ànd ak ñun rek baax ba tey ci émission secret de femme tey nag Mati Osé feggoo ci ak góoram càmmiñam léppam wax dëgg yàlla muy Baara di ndaanaan di ko xam itam li muy wax xam na fu mu koy teg ndax mën a waaxu xam fa nga jëm Baara duma ko gënal donc ba tey rek ci 88 628 06 66 thème bi nag mooy jigéen ñi seen colin yi nga xam ne moom la ñuy sol rawatina ci koor gi pour ñi nga xam ne dañoo dab ci émission bi ñu mel ni njaayeen di nekk ci noos yi ba tey rek donc mbay ñu wax ak kooku salaamaaleykum allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw naa def. maa ngi nii rek ku baax. Mbala Mbala ku bëgg Baara Serigne Baara. Mbaaloo ngi nii Mbaaloo ngi nii. Pikine école 9. Mbaaloo ngi nii sa fans bi Baara. war na yàlla Baara moom dama kaa bëgg trop war na yàlla. Mbaaloo na nga def. waaw maa ngi ci yaa ngi ci jàmm. maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Pikine yëpp. mais maa lay ñaan yàlla nga am ay parcelles yu bëri fukki parcelles yow oto bees rek yaa borom quoi loolu rek laa lay ñaanal. amiin Mbaaloo amiin ci weer parce que yàlla yow li ngay wax dëgg la yow sëriñ nga quoi yow li ngay wax moo nekk ci adduna bi yëpp. jërëjëf Mbaaloo. waaw war na yàlla bëgg naa la trop chaque jour maa lay ñaanal chaque jour damay waxtaan sama gars yi ma wax sa tur musuma laa dégg quoi dama laa bëgg yàlla tax. maa la raw. waaw maa ngi dëkk Pikine école 9 man agent laa damay liggéey guddi saa yoo ngeen commencé damay déglu leen ba muy jeex quoi. dëgg la. waaw war na yàlla. jërëjëf Mbaaloo. yàlla na yàlla defar kii bi yàlla na yàlla yokk rajo bi quoi. amiin waay. parce que li ngeen def nii loolu moom kay nit moom weer bu koor bi moom nit ñi yëpp même da ngaa war a seet quoi. dëgg la. parce que yàlla loolu la dogal quoi. oh Mbaaloo. la Serigne Babacar ne woon rek koo bëgg na la. dëgg la Mbaaloo maa la raw. Serigne Gueye gars yi nga xam ne dañuy woote fii depuis daaw ba ren ñun ak ñoom ci serveur bi. dëgg la. ku dugg rek xajal sa morom léeg-léeg sax nit fatt la. sama classe gi yàgg ci ligne bi. ndeysaan. baare ñeneen ñi baaloonteeg ñoom àq bu baax. di ñaan yàlla mu baal nu baal leen ci ñun ñu baal nu ci ñoom. ci barke weer wi. dëgg la. donc ba tey rek ñuy jaajëfal Mbaaloo moomu ku la bëgg la depuis Pikine ndax wax na ko koro ko xaar ko tey donc li mu wax lu mu ñor la donc ba tey rek ci 88 628 06 66 bu ñu wootee rek dinañ ci ànd ak Mati Osé ak itam Baara ci wet gi li ma ñaanal de xanaa da ngay ñëw rek taal ci oto yi dem yow itam wala ñu taalandoo ci rek daal di dem incha allah te mu nekk suñu njiglaay dina baax ba tey rek Baara neen mbokk mi allo allo salaamaaleykum. waaleykum salaam.
allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Bara ñu ngi ziar. maa lay delloo ziar kooku. ñu ngi ziar Issa Xanaa ji lañ koy wax di wootee West Foire. naka waa West Foire yëpp. waaw ñu ngi si jàmm bu baax a baax kay. jërëjëf. alhamdulilah yow moom wax dëgg yàlla daa def ñu bëggal la suñu bopp. ndeysaan. barke Serigne Touba depuis bañ la gëj a dégg wàllu fa ba tey. toujours da ngay laajte naan Bara ma ban rajo la nekk. maa ngi doog a jàpp rajo damay jàpp rek sa baat laa dégg rek déglu ko. dal ci Serigne Touba. ndeysaan li daw na yaram dama seetal mais yow daal moom di la déglu daal dañ ci am mbégte bu baax a baax. ah jërëjëf waay. yàlla dogal na ne ñi doog a wootee rajo ngir li ma la dégg rek. am na yow ma ne xaaral ma wax la ko. waay yaa baax. barke Serigne Touba. rawal waay. yow daal yàlla la suñu borom defal loo bëgg daal. amiin yaa xam amiin suñu borom defal. amiin. wallaay naa suñu daal dañu jëlee si yow njëriñ lu bëree bëri wax dëgg yàlla. ah jërëjëf. waaw suñu lay déglu rek maanaam dañ ci gën a gis suñu bopp. kontaan naa lool. dañuy gën a xamal loo xam ne ni xamuñu ko woon. oui. te loolu yaakaar naa ci ak jaamu yàlla bokk ci ak mottali ak jaamu yàlla bokk daal. jërëjëf. wax dëgg yàlla saa yu ñu lay dégg ci gën a am mbégte daal. kontaan nañu. wax dëgg yàlla daal gannaaw yaa ngi foofu moom dootuma changé di. 87.9 rek la daf maa invité. nekkoo fi. danaa la wax léegi fu ma nekk daf maa invité léegi rek. danaa la wax fu ma nekk. ndeysaan yéen bu ngeen ma téewul maa ngi dem de. ndeysaan jërëjëf. foo nekk daal bëgg naa wax wax dëgg wallaay wallaay. ndax dama gëj a dégg say waxtaan loolu wax dëgg yàlla. dëgg la. waa kay jërëjëf kontaan nañu bu baax a baax. jërëjëf. ndeysaan ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. maa ngi fii maa nga fee. ndeysaan yow Bara ñëpp nga yaa ngi fépp fuñ la làmb rek dinañ la fa. wallaay incha allah donc ba tey rek 88 628 06 66. ngeen woote rek ñu waxtaanee ko ci weeru koor gi. waaw boo wootee di ngeen jokkoo ak Mati Ose ak itam Bara. ñu waxtaanee rek li nga xam ne mooy thème bu am solo bi ñu leen indil ci weeru koor gi. ba tey rek Bara ci 88 628 06 66 yaa ngi woon Bara fu am solo. xale yi nin rawee yaay yi ak papa yi laa lay wax. parce que xale bi toog nekk ci internet dem Australie dellu si. te bokk ak yaayam ak papaam benn saal bi. waaw te génnul fi mu toog. moo leen raw. dëgg la bon xale bi boo ko bëggee kar ca mbedd ma. di ko xool ca mbedd ma. ak diw tasewoo moom ci arrêt car bi ankay lu mu sol. mu lay wax. lu bon la sol ngay doog a jóg yow yaay ji. yow tardé nga. xale bi raw na la. dëgg la Mati. xale bi yaa nga war a xam la muy sol. ca walisam. ca armoire ba. ca compartiment ba muy denc ay yéreem. nga seet lem-lem ya. lam ca lem. Mati xale yaa ngeeg ñetti portable yoo xam ne seen yaay yëgul. fan koy roof dee fa dem di luqati di xool. dëgg la di xool yan façon yére fa am. di nga fa fekk kiloot joo xam ne ji. siliba ko ëpp. dëgg la muy briller mel ne satin moom lay sol guddi. di taxawaaloog moom. loolu bu ñëwee nga teg ko jóg ko mu ñëw nga ne ko lii pour lan la. diw ma ko abal nga ne ko doo bàyyi diw. yaag diw yamu leen. yaa juddoo ci gilem namp ci mbaam. yow day gor gu tol na yow. ku la fekk ngay def lii. yow da doo rus. yow da sa maam laa jëm danaa ko wax sa papa. yow da sa bàjjan yow da ba mu yëg yaramam. waaw ba mu am kersa. yaay nag bu waa léegi jeex na man lay dootuma ko sol. nit da ngay wax ak moom. da nga koy sokk jom. da ngay wax ak moom ci juddoom. da ngay wax ak moom ba làmb sa ween. tiyee ne ko bu dee sama ween wiin ci nga nàmpe. nit da ngay wax ak moom. gor la yaa ko jur. li ngay génnee mu ne ci yow. gor la nag da koy def. waaye boo ko ignoré. yow de dégg naa. te bu nekkee ci kër gi macc baaraamam. di gone-gonelu. di la wan lu yiw nga ni sama doom wàlliw la. bu la nit accès. yow de sa doom li ma gis mu sol. nga ni da ngaa bañ sama doom. da nga koo teg bët. cëppeel xale bi. laaw la cat. xale bi juddoogul ni ngeen ko def. loolu yaa ngi juum. kon waroo xaar ñu lay indil yaa waroon a xam yow. te ci biir kër gi nga war a xamee. ci biir néeg bi nga war a xamee. bu dee xale bu góor. duggal ci poos yi jiinam. fekkal fa muy nelawe. nga luqati poos yi ba xam da nga gis póon. ba xam da nga gis préservatif. ba xam da nga gis ay doom yu nuy naan di entraîner. bu nelawee fóon ko ba xam xeeñ na cigarette bu xaranee ba xam sàngaraa ngi xeeñ. lu mu ci doon nga teel cee jóg. balaa ëllëg nga naan dañoo liggéey sa doom. xale bi am na faru rab. faru rab mooy lan
bu fekkee da ngaa af ne ci ngelaw li moom pied la route dox ba saf muusu perméable yéeg ci car rapide ba xeeñ gasoil dugg ci tata yi ñu di la taf fii ba Dakar te doo mën ne doy na waar lambari fépp ku la seet si nga def erreur mu daw du dellu si nga ne dama am faru rab mais jikko mooy faru rab jikko ju yiwadi kese bu yar bi baaxee nga déggal say waajur kenn dooratul xale yi léegi ponkal lañu boo leen dóoree sax mën nga leen a dàq ñu génn kër gi te bu demee ci seen bàjjan sa noon première lay doon toogal fii dina am na xam ne ku am kër ndey am nga kër baay dëgg la nga fayli xale bi sinon nga ñàkk doom xale bi mujj ci mbedd mi dem topp boîte yi topp àll bi dugg ci touriste yi taxawaalu pendant 2 ans 3 ans dana mas a dellu si de ndax day mas a màgg nag di màggum boppam yedd boppam xam ne moom moo déconné mais bu dellu si ndax dana ëndaale dara day rëccu day jéggulu mais du ëndaale dara lu dul ay blessure ay gaañ-gaañ ay jeexital loola nag nga teeloon a teel a jóg teel a waggar teel a contrôler xam li nga koy solal ci kër gi balaa génn di ko sol ci mbedd mi nga wax ak moom parce que du col gi moo lay jaay da lay lambloo dana fexe ba nga loué sa bopp mais ka lay jënd ak may gu njëkk ñëw indi million ñëw teral la teraanga yi war dafa bëgg nga dem sëyali ko sëy bu rafet ci ay mbokkam kon boo tàmmee lu bon itam boo fa demee da ngay boot ba pare dangal ñaata xale nga romb kër gis xale bu jigéen ba fay sëy sol boodeeg jiin boot ñoom dañoo bootatul sax taxaw ca mbedd ma kanam lañ koy kii mais bu kàngu bootee day da def seen kàngu rek def ala tubaab xale boo jiital sa kanam mati waaw féete ko gannaaw mu tàmm ko mooy diriger bu ëllëgee doo ko wax lu mu def ndax yaa ko jiital xale boo ko ne fàpp boot ci sa digg gannaaw gisul fi mu jëm yow yaay ji yaay diriger baa du nuy tukki loo ko wax da koy def parce que loolu la tàmm bu jëkk da nga leen daan boot di soq mouvement boobu ñuy def di ànd ak yow sa ñaq di dal ci ñoom sa yaram di wulli seen yaram yarmande di judd ñu tàmm sa gëj siggi boobu ngay dëpp bu ñu lay accompagner ba nelawaale ko ndax sonn loola daana leen defar ci liggéey boo leen cëppeelee loo def ñu defandoo ko ak yow loo def ñu nekk ci di ko jéem booy mooñ fee ñu teg fii seen kopp bu ndaw di mooñ tàmm liggéey noonu lañ daan yare sëriñ si dañuy wax ne wax nanu ngeen dégg bind nañ bàyyi fi mais def nanu ngeen gis léegi xam nga dañuy tëju ñoom doo leen gis waaye ne fang di def donga yi di gis loola moo taxoon nit ñu jëkk ña gën tey itam di liggéey doom di gis mooy tax doom mën a liggéey waaye yow xëy nga bureau ba ngay liggéeyee wàcc nga fekk nga mu nelaw boo dikkoon sax di ko nemmeeku da nga gis ci moom ay xusi ay dagg-dagg t-shirt bi da nga gis mu takk deret da ngay gis lu bon lu ne ci yaramu xale bi mais xamoo ko def mënoo di enquête di laaj ku ne nga ne waaw ku mu doon xeexal mënoo ko jànq bi nga ko bàyyiloon bu wàcc jotee day ñibbi nag sa mbokk mi nga ko bàyyal day am ay soxla loolu itam situation la boo xam ne est-ce que toog ci kër gi toog toppatoo sa doom à la fin gënul di dàqi salaire boo xam ne bii du la mës a jëriñ lu bëri lu mu la jëriñ dana la ko yàqal dëgg la donc lu mu la jëriñ dina la ko yàqal baara mu nekk wax bu am solo parce que doom valeur la voilà donc ba tey rek 0h21 minutes ñu fas yéene ànd ak yéen ba 1h30 ci 88 628 06 66 thème bi nag nekkati tey lu am solo muy lan jigéen nan la war a solo li nga ci weeru koor gi mu nekk ay col yoo xam ne day doy waar day daw yaram da ngay am kersa en tant que jigéen te bëri na ci yoo xam ni comme ni ma ko waxee leen ni seen yaay yi duñ ko sax yëg yow baaxa ndax ni ñuy muuru ba génn
bu ñu génnee dindi mël fa bi sànni fee boo waxee ñu ne la lii moo xew bu ñu kenn rey mairie dox nañ seen temps ba pare loolu yëpp ñàkk xam da cee ànd ndax xam nga xale bi mu nekkee xale li ngay dégg léeg-léeg ñu ne mbir mi mu nga bañee ca banjaxaan ba ndax bi mu nekkee xale ci nga ko war a yar ci yenn façon yi di ko tàmmal di nga ko mooñaale gis nga bu demee ba màgg baara même bu génnee ci biti bi mbedd bi du ko mën a yàq parce que base bi moo dëgër te xam nga base dafa nekk loo xam ne lu am solo la kon thème bi tey baara yaakaar naa laal nañ laa laajtee ba tey rek ci 88 628 06 66 ñu ànd ak yéen rek fii ci FM 87.9 di leen gunge rek ci waxtaan bi ci koor gi daal ndax wax dëgg yàlla bëgguñu ñu wéet benn yoon. wallaay te koo gis mu yar doomam am na ku sàggane doomam. dëgg la. te ka sàggane doomam. perte na ba pare. voilà ba tey salaamaaleykum allo dem na ok ba tey rek kon 88 628 06 66 bëgg nañ déglu waaye nag nañu woote rek ba tey waxtaan bi baara amul nu mu ameewul solo waaye nag wax dëgg yàlla auditeurs yi ñoom bokk nañ ci lu koy xumbal gis nga boo noppee ñoom yow la ñuy déglu salaamaaleykum allo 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 déplacé wul tuuti day xeex ak casque bi lay xeexal casque bi voilà dindil casque bi mu kuttu la dindil casque bi chéri allo allo dem na donc dem na ba tey rek 88 628 06 66 bu ngeen wootee rek ñu ànd ak yéen ci waxtaan bi ci 88 628 06 66 ku woote rek nga dindi sa casque baa nga wàññi sa rajo bu ko defee déggin bi dina gën a neex en baaxa wallaay wallaay waaw Beyoncé ñoom ak Kémi Nok ak artiste bu mu mën a doon bi ngay roy bu la neexee fii nga indi Kumba Gawlo mbaa nga indi Viviane mbaa nga indi salaamaaleykum maaleykum salaam ku baax noo def man la Babacar Diop kooku mooy borom Thialou Weer Moussis TV waaw Mati na nga def maa ngi nii Babacar waaye kontaan naa ci yow ñoo gën a kontaan ci yow ndaanaan dugg na baara wallaahi ndeysaan kontaan ci baara ma ngi koy ndiw ñu ngi lay fay bu baax Diop waaw baara na nga def maa ngi fi rek Babacar waaw seen thème bi am na solo ci wàllu col gi ngeen di wax ni waaw ndax col dafa nekk loo xam ne dafay du sax même bu fekkoon ni du diine ji dafay jox nit identité waaw te kii solu fàtte ni moom am na lu mu doon col ga muy sol dafa nekk xew-xew boo xam ni daanaka mën na koo askanale fenn ndax col yi xew léegi yu baax duñ ko sol waaw mooy col goo xam ne boo ko solee dafay génnee sa yaram ci biti dëgg la surtout jigéen léegi nag moom a xaw a sonal ci seen thème bi pourquoi nga beral ko jigéen ñi ndax góor ñi tamit il faut ñu wax ci li ñuy sol nag wax ci waaw xam nga góor gis naa góor ñoo xam ne yu saw yi ñuy sol wax dëgg yàlla dafa doy waar góor goo xam ne boo ko séenee da ngay werante góor la wala jigéen doy na waar waaw doy na waar nga gis xale bu góor bu takk ceinture boo xam ne xàññaaral gi jéggi na dayoo dëgg la lu sew ruj ay dàll yoo xam ne yow dàll yi ko ëpp gi xool kanam gi pour xam ne kii góor la wala jigéen dëgg la yooyu kenn xamul lan lay ndir wax dëgg yàlla dëgg la vraiment kontaan nañ ci rajo bi di ñaanal suñu sœur Kumba Gawlo aussi yal na yàlla yokk ko xew ba mu am télévision comme ñëpp moom la amiin jërëjëf kontaan maa ngi leen di tàggoo beneen yoon. jërëjëf Diop jërëjëf bu laajee ñëwaat sax day ñëwaat. waaw Babou Diop ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom mu nga fële ci télé Moustis TV. di fa def émission Thialou Weer moom itam dindaa naan di ko baax salaamaaleykum. dama koy suivre lool muy wax wolof yu neex. allo salaamaaleykum. yaa booy yegg si naa. doom foo ne woon dundal. wuyul baara. non dundal. Baara. yaa ngoone dundal. dam day namu naa la. non dund rek ngay def yow da ngay dund. Baara yow yaay dund yow da nga baax. Umaru ça va. dundal waay Baara. na nga def. ziar naa. ñu ngi def ziar bu baax a baax. fils allo. mooy xeex ak casque ba léegi de. waaw ñu ngi lay dégg bu baax. ma ne ziar naa la. delloo naa la ziar. namm nañ la barke Sëñ Fallu. ñoo la raw bu baax. non yow dañ ñoo bàyyi. déedéet. dañoo bàyyi suñu émission Baara. déedéet. mukk. mais barke Sëñ Fallu ziar naa la. maa ngi lay delloo ziar bu baax. nuyu naa ñëpp. ñu ngi lay fay bu baax a baax Omaro. nuyu naa ñëpp. waa ana waa Go Family.
laaj naa la leen. ak waa baax yaay. Pam ñàngal dama bëgg a xam ñaata ak waa ngéwël gi famille. dégg naa Daouda yow yaay yaayu Wango famille. dëgg la loolu am na. Mati osé. looloo am. yaa gën a osé léegi sama yaay. xam nga lu tax. lu tax. waa ñu defar surprise. surprise non tey moom Omaro. waaw. tey moom dama ni paccax. ma jiitu ko ci. Fatou Bintou dee na moos. Gawlo Medina mu ngi xam. ak Omaro bu Medina. barke alxuraan dafa neex. wallaay xam nga Baara wax na ko si njëlbeen ba nee na xam nga instant bi nii déglu bi. man xam naa. man saa bëgg moo. xam naa da ngeen dafa neex yéen kon da ngeen bëgg ma indiwaat fi Baara te du ma ko indi parce que da ngeen koy déglu du ngeen woote. ndeysaan. jërëjëf. mais Omaro waxal ci col gi nag. waxal ci col gi kenn nag góor ñi wala jigéen ñi koo ciy waxal yow tey. jigéen ñi moom xam nga. waaw. jigéen ñi moom waaw. wala da ngay bañ ñu mere la. non dina ci wax. waaye neel paccax rek. dëggal grand Bara nee na xanaa da ngaa bañ ñu mere la. neel paccax rek. dëgg nag barke Sëñ Fall parce que man damaa bëri ay soppe jigéen. man xam naa. neel paccax. billaahi mais man samay xarit yi jigéen yëpp dañoo yiw. ndeysaan. ñooñu man ñeme naa leen tudd ñeme naa leen wax. lu nu yiw doyul dañoo am diine. barke Sëñ Fallu. ziar naa leen. jërëjëf. mais nuyu naa ñëpp. mais dem dikk rek yow da ngay dem dellu si xam nan la. voilà ñu koy jaajëfal bu baax a baax waa Kër Ngóone yaa ngi noonu. waa di ko jaajëfal bu baax a baax di ko jaajëfal Pape Ñangal bëgg naa nga wax ma ñaata yoon ngay xëdd di nuyu itam sama doom Gawlo Medina la diva ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Baara ba tey di jaajëfal rek ki nga xam ne moo woote léegi ci Mourchid TV salaamaaleykum. Babacar. allo. allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam chérie. ça va très bien et vous. alhamdulilah ça va. alhamdulilah rabbil alamin. maa ngi nuyu tonton Baara bu baax. maa ngi lay fay. nee ko namoon nañ ko. Gawlo maa ngi fi. nee ko namoon nañ ko torop. maa leen raw torop. moo tax mu ñëw. waaw moo tax tey moom. macha allah. ndeysaan. merci beaucoup. dëgg la jërëjëf. mais sama torop yàgg na fi mais daa gën a raw léegi. léegi moom dafa gën a raw ndax tendance nañ ko def. dëgg la. ñooy góor ñi su soobee da yoon moo ne woon sa fuuxal jeex ci ginnaaw amoo jaam. waaw baax na. moom ngay góorlee. waaye jigéen ñi tamit ku si solo baax. parce que lépp marqué. pour yow solo woon ko en top. doy na waar. man damaa foog ne dafa am ñoo xam ne bu ñu demee ba yàlla firi ko bu war a mën a nëb. mooy feeñalee bu doon loolu kon yàlla def ko mu ne sànq. waaw. dëgg la voilà donc waaw ñu ngi lay dégg waaw. bu wéeru koor rek la ñu war a mën a seetal la ñu war a mën a yëg. dëgg la nag. bis bu ne. bis am na yante ne jarul xaaxaat. dëgg la. chaque jour heure yoo xëy war ngaa duggal sa bopp ku malakaan xoolaat bu baax sa journée ndax seytaane moo ko moom wala yàllaa ko moom. xam nga ma wax la leen bu yoma xiyaane. seytaane dina bëri ñu muy porté plainte. waaw ndax dañuy def li ñuy def ba pare ne seytaane nga tudd. voilà. ba pare jiñ ko daal ndayale ko. dana indi siif sax moo tax nag mën na la bu yoma xiyaane di man na Zahra leen. yaa ngi doog a dugg sànq dañ ko jaawale. ki mooy Zahra. voilà ki mooy Zahra ba tey rek ci xale yi nga xam ne ñoom dañoo bëgg Femme FM moo leen ñor. donc ba tey rek ci 88 628 06 66. Baara Zahra ñëwati na fu am solo. ndax miin nañu ay waxam yu am solo. fu am solo la ndax dani bàyyi gis nga bàyyi. Baara man li ma jaaxal xam nga baa normalement pour jiital la. baa da nga ko war a jiital ci sa yaram leneen looy sol nga sol ko ca sedd ba. même bu dul seddaay xam nga lu tax nga koy jiital yow Baara. naam mun nga sol sa yére mun na xotteeku. sa yére mun na am taas bu ci nekk. mun na xotteeku surtout bu xotteekoo pour sa yaram bañ a feeñ. et puis jiital dara daal doo ko sol yére dafa gën a wóor. sol nga silip. sol nga bufant sol nga tubéy doy na. jigéen da daan bàyyi pendalam naaw teqal maam feeñ mu sëgg delloowaat ko siggi xool nit ñi ci feem la bokkoon. manière africaine lañu. dëgg la waaye xam nga baa mooy lan. baa xam nga lu tax ñu koy jiital dafa baax baa man. contre suñu yëf de.
baa man ko baa bala nga maa wax fu mu nekk yëfu Sénégal Kébé gi moom xam naa baa bi arrangé wu leen. bu dee France ca sedd yaak yooyu góor ñi sax dañ koy sol jiital ko dog ca teg seen pantalon ak seen ay yëf waaye fii. nga sol ko moom kese. li Zahra wax li tax moom importance. mais léegi li xew baara mooy baa yi léegi dañ koy sol noonu rek def ko oo. looloo baaxul. def ko tubay ta baa du pour tubay pour jiital la. voilà moo tax man la slip bu gudd la déggoo ma sànq bi ko waxee. wallaay wax nga dëgg ndax sa yëppay feeñ. voilà léegi nag li tax Zahra li mu wax am importance. mooy day indi viol. da ngay seeti góor. yow c'est naturel chez toi. ci sa biir yëg-yëg. yëgoo ne da ngaa def yaramu neen. nga ñëw toog booy bi ne tey daf ma koo may si. nga wax guy ga mu ne daqaar ga nga wax guy ga mu ne daqaar ga. nga teg loxo mun la teggil sa loxo. nga juum ci ndoxtu yi. nga ni kii dafa ñëw pour may si ma ko. dem ba ci biir mu bëgg a bañ. kon dama koy dimbali. damay jël li ma bëgg. boo jëlee def nga erreur. mayu la ko. da ngaa jaawale. ni mu solo. ñëw moom noonu lay solo seen kër. yow nga yaakaar ne ku solo nii rek ku bon la. kuy ñëw di la ko jox. parce que bu sëggee di yóotu sa portable wala benn revue bu nekkoon foofu sax. nga gis gannaaw gi. xóot-xóot yeeg yëpp nekk ci bitti. maanaam nga amaale ci mbaqus. da ngay am nem yooyu. bagage yooyu. doy na waar nga ni nag kon daf ma koo jox. delloo sa buntu tëj mun la non damay dem nga def ni. xale bi dafay kaf. dafa xaw a rëy. il faut que nga décoincé ko. forcer ko tuuti pour mu jàll. fekk rey nga ko. boo koy forcer muy viol. salaamaaleykum. allo. allo. waaw. Amady ça va. ça va kooku Caatu Koloba. waaw man la. namm naa la caat. maa la raw. xanaa da nga doon nelaw bébé. waaw nelawoon naa nag. ndeysaan. ça va maa ngi nuyu tonton Ba. maa ngi lay fay caat. waaw maa ngi nuyu. ku yónni yool. di masawu nag caat bu ngoo fam bi dama dégg papam dafa wàññeeku. waaye bu wax loolu itam. loolu kañ la caat. waaw waaw. démb lañ ma ko wax. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. aywa ñu ngi koy masawu bu baax. yëguñu ko. yàlla na ko yàlla yërëm. metti na waa dëgg la. dëgg la. waaw thème bi amati na solo. jërëjëf caat. tonton Ba. voilà di ko jaajëfal bu baax a baax di jaale itam caatu ngóor famille ak caat bu góor bi vraiment xale yi ñoom ñëpp macha allah dañoo bëgg Femme FM donc lu ci waayam rek bu dee bànneex dañ ko war a bokk ak yow. bu dee naqar itam dañ la ci war a gunge ba doo ci wéet di ko jaajëfal bu baax a baax moom nag caatu Kolobaan xale la boo xam ne yu am solo lay wax asalaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ku baax noo def. sant bu baax. yàlla na jëm kanam. alhamdulilah. thème bi am dina solo. tur bi naka la ak fooy woote s'il te plaît. Omzo Sacré-Cœur. Omzo Sacré-Cœur. maa ngi rafetlu thème bi. jërëjëf Omzo. am na solo. di baalu ñëpp ak ci weeru koor bi. dëgg la Omzo ñu. di jaale caat bu ngoo famille. dëgg la. di siyaare baare bu baax. ñu siyaare bu baax. thème bi am na solo. merci Omzo. ok. léegi dama bëggoon nga wax ñu sa participation ci thème bi voilà di ko jaajëfal bu baax a baax xale yi nag la mën a doxee nag xale yi dañoo fa am naqar voilà yooyu xam nga sentiruñ ko woon yëguñu ko woon feeñ na tuuti quoi voilà ndooy mere naa la parce que jotoo ma ko wax mere naa la kon ma jaale bu baax a baax kon bi may commencé laa leen ni jaale ñooñu ci kër gi lañu bokk dañoo bokk ci kër gi bëgg waa kër gi waa ñoom ñëpp lañ fi yemale donc bu ñu amee naqar dañ koy bokk bu ñu amee bànneex ñu bokk ko salaamaaleykum allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi nii rek kooka la. bëgg ñaareel. bëgg ñaareel. na ngeen def waay. ñoo ngi nii rek baala wuy ko. li mu bëgg du dëgg ci moom. mënoo bëgg ñaareel weeru yàlla amoo ko loolu moom damaa fi dangaa am foo taxaw quoi. en tout cas yàgg na de. allo. waaw. na ngeen def waay. ñu ngi sant. yéen a ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. ñu ngi ci jàmm bu baax a baax bëgg ñaareel noo def. maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. naka koor gi. koor gi de ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. ana ñaareel bi ñëw na wala ñëwagul. déedéet ñëwagul nag waaye ñu ngi koy bëgg nag ñëwagul de. man tey ma laa utal boog. ñaareel la bëgg. ba tey boo ma utalee dama jël. mais moom luy problème am. Baara nee na ñaareel nga bëgg lu ciy sa xalaat yow. man de Baara nee na ñaareel nga bëgg. man kay ñaareel sax ñaar sax ñoo doo ba tey ma jël man.
kon baax na ci jàmm rek. waa ñu sant bu baax. sant bu baax a baax. alors man dama jàpp rek yam ci ngeen waxtaan ma ne naa dugg. dëgg la yow ci kër gi nga bokk. li ngeen waxtaan am na solo lool thème bi sax jotuma ko xam dama jàpp rek yam ci rek ma ne naa woote. thème bi mooy jigéen ñi sol yi wëd yi nga xam ne ñu ngi koy sol ci weeru koor gi. waaw ndax loolu jaadu na wala déet. déedéet jaaduwul gis nga weeru koor ñàkk weeru koor cam gis nga moom yiw moom dafa baax muy góor muy jigéen. dëgg la. diine moom amul weeru koor amul ajjuma moom diine moom bu yàlla sàkk moom nit ki moom bu dee ab jullit nga moom. bés bi yàlla sàkk rek da ngaa war di sellal sa jëmm moom moo xam muy weeru koor moo xam muy weeru koor. dëgg la. waaye nag weeru koor rek da cay rawate nag ndax tey maanaam fukki weer ak ñaari moom wenn weer rek mu la ci yàlla suñu borom muy benn weer muy weeru koor. dëgg la. nga ne moo gën ci weeru koor yi mboolem jaamu yàlla goo daan jaamu yàlla ci yeneen weer ci def jaamu yàlla gooy jaamu yàlla ci weer wi moo ci gën foofu dañ la koy fulal daal moo ci gën daal. dëgg la. waaw moo tax daal lépp lu ci waaye def ci lu baax rek nga gën ko yokk bu baax te maanaam koo xam ne ngaa nekkoon ci ab safaan ba dugg weeru koor wax dëgg war ngaa tub bu baax a baax de yokkat say baax. waaw yokkaat say baax te maanaam bu weeru jàll wax dëgg yàlla ak nga continuer waat ci mbaax ga waaye bu am na ñoo xam ne bu weeru koor nga xam ne bu jàll dañuy dellu ci lañ nekkoon loolu day mel ni nag maanaam koor gi nga daan koor baaxul. day mel ni ñaawalaate nag. day mel ni ñaaw te loolu wax dëgg yàlla bu baaxul waaw ndaxte waaye wax dëgg yàlla bu weeru koor gi moom daanaka moom buñ ko soog jigéen ñi dañuy sellal di sol wére olof di muur waaye bu ñu demee ba àgg ci juróomi fan ya ñu dellu ci lañ nekkoon si dellu jàkkee yi sax ñu ngi commencé wéet. doy na waar. dellu jàkkee yi commencé nañoo wéet de. léegi ñu commencé nañ déjà. jàkkee yi. naa fi lay. daanaka maa mujj da nga daan boo xam ne ay jàkkee yi da naan yàmbul ak léegi day wéet lool. ay waaye xam nga ni loolu ñaaw na. dana war kay. loolu ñaaw na ci suñu réew. wax dëgg yàlla yéen waxtaan am solo lool de neex la lool de. jërëjëf bëgg ñaareel. bu ko defee ngeen ñaanaleel ma am ñaareel bu baax a baax. balaa koor gee jeex xam naa. man kay waxuma balaa laylatul qadr sax bëgg naa ko de. yow nag kon jël nga sa décision ba pare. ñi waxe nit ñi dun ma sa ñaareel. kon baal naa leen bàyyi xëy na ñu nekk ci liñ ba yooyu. ndeysaan waaye wax ji am na solo. kon baax na jërëjëf di la jaajëfal bu baax a baax bëgg ñaareel mbokk bi salaamaaleykum. maaleykum salaam Mate Ose. oui ku wax loolu Pape Ndiangal. non bii Daouda Kër Masar Daouda Seck. Daouda Seck noo def Seck sa ginnaaw. namm naa la Daouda. waaw maa ngi lay bàyyi yaa ngi am jàmm. bàyyi yaa ngi ci jàmm. sant yàlla gu wér waaye boy. naka waa Kër Masar. waaw ñëpp a ngi ci jàmm. ba koor gi gaañu la. non yàlla tere naa ko ziare incha allah. benn weer rek xam naa ne ay Seck la ñu dañ ko ziare quoi amul problème. loolu nga wax de. non dañ ko ziare incha allah. kon baax na. ziar naa la. delloo ziar bu baax a baax ma bàyyi la ak Baara. waaw maa ngi bëgg Baara lu bëree dama koy topp assassiné heure bu waxee waxtaan ay kàddu yu rafet lay génne ci laminam googu. jërëjëf. barki Seydina Mohamed ay kàddu yu rafet lay génne su ko dégg la baax di nga si jëlee njëriñ. dëgg la jërëjëf daaw. bilaay voilà Thialé Baara ziar naa lu bëri baax. maa lay delloo ziar bu baax. bilaay dama lay topp saa su ne biir boo yëkkatee bu dugg si kàddu gi nii bilaay xoolal. Baara ay kàddu yu rafet nga yëkkati yàlla bindal yu baax yi baax. amiin mais ziar naa lu bëri xam nga dama ne si yoon nii xam nga. waaw thème bi am na solo trop. dëgg la. ndax jigéen ñi bàyyi suñu yoon quoi. dëgg la ndax jigéen ñi am na ñoo xamante ni. loo xamante ni sa yaay du ko def. yow nga ni da nga koy sol. génne suñu baax al dolli ak weeru koor nu mu màggee. soru Ramadan yow 12 mois la ñu may ci benn weer. jumbox ni mu soree lépp lañ la koy jéggal ay ngëneel kese la. may la ci benn weer xanaa nga war koo mën a muñ. voilà mais yow defoo ko yow tey baa si yaa ngi fi baax bi bëgg a dee sa seerul. nga def tagalu bala ngaa jongoma sax nga tagalu. non waaye da ngay jongoma teybaas boo ko solee da ngay jongoma dama bëgg jigéen ñi sol teybaas. jongoma pire laa lay wax de. bilaay wala cal da nga ci jëlee yiw mais sol loo xamante ni foo romb ñu xam ne yow séer yëpp a ngi ci biti. ay rafetul. mati loolu rafetul ba pare doo ma say waaju. moom man tamit yéen dama jàpp ci parents yi la quoi. mënoo am sa doom mati mun na ci kër gi xam nga. di def naka sulul noonu doo romb di génn. nga bàyyi ko mu sol lu mel noonu. du yoon. tamit da nga xoolaat suñu doom rek di leen yar. tamit si doot siraatal mustaqiim. ay jullit lañu duñu ay ñooñu ay jullit lañu. doy na waar. waaw thème bi am na solo trop yaay booy maa ngi bëgg waa Ngor xam yëpp. dëgg la. waaw xam nga di jaarale caat. vraiment.
xam nga ni ko ñoo bokk nakar gi. wallaay wallaay. man mii turu Ndiall laa jógee nii sax moo tax ma ne xaaral moo la jaaree Ndiall sama papa la ñu defal kii. Kamil. ñeent fukki guddi yi tey. ay waay wax nga dëgg balaa jógee nii xam rek moo tax ma ne xaaral ma dugg bëgg leen. dëgg la dëgg la mais siyaar naa ñëpp maa ngi bëgg waa Ngoo famille gi yëpp. dëgg la ñëpp bàyyi ma kenn. dëgg la dëgg la di bëgg suñu yaay booy Ngoo maa ngi koy bëgg lu bëri. Ngoo billaay billaay moo leen raw. ak mu leen bëgg na dund billaay day dund. macha allah jërëjëf Daouda Seck jërëjëf di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk mi salaamaaleykum. maaleykum salaam. kooku maa fii. maa fii mere naa la de yow waxoo ma dëj bi. non yëgu ma ko barke sëñ Fall. yaa ngi koy doog a yëg nii ndeysaan. waaw maa ngi koy soog a yëg maa ngi koy jaale moom tamit. gis nga FM li muy defar yëpp. dëgg la dëgg la. moo tax yëgu ma ko mais maa ngi jaale caat bu baax xam naa suba sax dinaa ko incha allah. incha allah gis nga FM li muy defar yëpp ndeysaan. dëgg la de maa ngi leen di nuyu. di la fay bu baax a baax xaar ma bàyyi la ak Baara. di kontaan bu baax ci invité bi nga invité tonton Baara. wallaay wallaay. ki mooy Gawlo Medina Gawlo bu baax. di kontaan ci yow rek ñu ngi lay déglu bu baax yaa ngi participé di ñu conseillé bu baax ñu ngi kontaan ci yow bu baax tamit. jërëjëf. di la dalal rek di la dalal bu baax rek. jërëjëf kontaan naa bu baax ci yéen. jërëjëf. maa ngi nuyu tamit yaa ngoone bu baax. surtout la Lyon. nuyu waa Ngoo famille aussi. dëgg la. ñu naa ni tonton Baara maa ngi kontaan ci yow man dama la bëgg dana. dama la bëgg. wallaay wallaay. ndeysaan. maa ngi kontaan ci yow billaahi. jërëjëf. waaw maman xam naa kon ci kanam incha allah. d'accord bébé ci kanam du ko yàq. maa la gën a kontaan. di kontaan ci famille Kébé bi dëkk Almadi. allo ba tey salaamaaleykum ku baax. allo. aleykum salaam waaw. bu baax noo def. maa ngi man la Souleymane caat bu góor. caat bu góor na mën naa la caat. maa ngi nii rek bébé. maa ngi nuyu tonton Baara bu baax. lay fay nuyoo. jaare. jërëjëf. allo. waaw yow rek la ñuy déglu casque bi la xam naa. Baara bu baax di ko ziar. voilà dindi nga casque bi. jërëjëf caat naan dite la waaw. di ziar yow mi tànn ci. kon bi amati na solo. jërëjëf caat bu góor bi. xam nga maa ngi masu caat bu jigéen. dëgg la dëgg la. sa jumelle. saraf yàgg fii loxoom trop. amin amin amin. kenn du amati na solo yéen si yéen ñëpp. dëgg la dëgg la. ñun bu war a xamee ne bëtam awra la. xoolal bu baax lu muy sol. dëgg la surtout. loo xamante ne fii moom loo xam ne nëbbul léppam awra la. léppam awra la wallahi. après ko yëpp dafa war a mën a sol lu ñu. dëgg la. boo ko gis bëgg ko gis naw ko. surtout yi booy génn jigéen ñi boo nekkee jigéen di génn. war ngaa def sol loo xamante ne boo génn ñëpp xoolaan la xam ne kii na si kët parce que tamit ay kilifam bàyyi nañ ko xool nañ ko bu baax wala muy génn. dëgg la. mais nekk jigéen yow ak di dindi sama fu lu ma neex laay sol lu ma neex laay doxee. loolu di cër jigéen. déedéet. oh voilà di ko jaajëfal bu baax a baax moom caat bu góor bi. ba tey rek mbokk mi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ku baax noo def. Omzo moo ñëwaat Sacré-Cœur. Omzo Sacré-Cœur waaw Omzo waaw dafa daggoon tam bi moo tax mu coupé woon. dëgg la Omzo. ok. waaw avant tout ñun nag ay sénégalais lañ. waaw. dafa am jikko yoo xamante ni. waruñu ko tàmmal suñ bopp. dëgg la Omzo. xam nga nit ki ngay roy. nga war a roy ci moom ci li baax. waaw kay. te baaxul nga bàyyi ko. mais comme sol gi ak nii. doonut suñu aada doonut suñu cosaan. dëgg la fekkuñu ko fi. suñuy maam di ko def fekkuñu suñuy bàyyi di ko def. waaw li Baara wax noonu dëgg la. dafa am nit ñoo xamante ni. niñ juddoo ñu yare leen ko. ci noonu rek lañ mën a màgg. fi nga fekke sa yaay di def noonu wala sa papa wala sa mag waxuñu ko dara. pour yow da ngay yaakaar ne loolu dafa baax dafa dagan. dëgg la parce que ci loolu nga xàmmee. waaw kay. ci lañ la yar. dëgg la pour am na ñoo xamante ni. bonuñu leen ñu leen yar ñu leen yare la. billaay xamul dëgg la seen bonti. dëgg la dëgg la. baax na. macha allah Omzo. ndeysaan Omzo Sacré-Cœur wax ji rafet na amati na solo ba tey rek di nuyu Ibou depuis Mbour moom itam di ko nuyu di kontaan ci moom bu baax a baax. kon nii la rek Baara ba tey ci 88 628 06 66 bu ñu wootee rek dinañ jot ma te osé mu feggoo ci ak Baara vraiment tey sama invité xol. muy Baara wax dëgg yàlla ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy. col ko yi nga xam ni jigéen ñi ñu ngi koy sol rawatina ci weeru koor gi mbokk mi salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam ku baax. ñu jaar la kii tey. delloo ziar bu baax a baax yitte yaa ngi nii rek ak yu tey.
alhamdulilah man la Cheikh Taximan. Cheikh Taximan namm nañ la. ba yaa ngi ci jàmm. waaw jàmm bu baax comme ça col bi ngeen wax noonu. waaw. mun naa wax ne démb gis naa ci lu demee noonu soxna dëkk bi li fi nekk daanaka. baaxul. waaw démb yëpp naa ci ndaw soo xamante ni lu sol ak bi mu wàccee. man dama joomi sax yaakaar na. nan la solo. li ñuy wax bu ma joomi toon konoon damay joomi waat. ci biir oto bi la summeeku. bi ma koy jël mi ngi sol abbaye boo xamante ni bi ma ko xoolee. waaw. li ma yaakaaroon ci moom ci yëpp bi mu wàccee ak ni ma ko gisee mu sol. day soppeeku. dëgg am na yoo xam ne rafetul war nañ dugg seetaat. loolu guddi la wala bëccëg. yëngu ci guddi. doy na waar. bu ko mën a dama koo gis. da nga koo gis. waaw dama koo gis te démb laa ko gis dama déglu émission bi mën a xaar moo di. macha allah wallaay wallaay. wan ne ci weeru koor lañ nekk ñu bàyyi xel yu bëree bëri weer yàggul. déedéet Cheikh. voilà ñu feeloo ko. waaw nag jërëjëf ñu ngi gërëm baaru bu baax ñu ngi. jërëjëf Taximan. jërëjëf donc Cheikh Taximan wax na lu am solo. ba tey salaamaaleykum mbokk mi. maaleykum salaam. ça va ma chérie. ça va bien Mati. bien merci. maa ngi nuyu tonton Bara Dieng. maa ngi lay fay bu baax a baax. moom dama ko yàgg a soofu rek. waaye yow bul wax loolu waaye noo tuddati. man soxna laa tudd soxna madame Camara daal. madame Camara. Camara Yille. madame Camara. ani Ngone xanaa ñëwul tey. Ngone déedéet. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. ñu ngi lay fay bu baax a baax madame Camara. ok dama bëggoon participer souvent nag mais bàyyiwul déglu xale yi di reetaan moo may gën a souvent. noo dellu woote nag. xale yi tey nekkuñu en forme dañoo am dese. mais yéen mag yi itam ci ngeen bokk ndax seeni xalaat bu mag yeeg bu xale yëpp dañ koy soxla. dama bëgg a participer ci thème bi rek. bisimilah. xam nga da nga koy sol gi da nga koy xool ba ci boo duggee tata boo solee tubay. da ngay boo solee yëre bu yiw. da ngay gis ku la mag sax danaa la toogal. waaw. waaye gis nga boo solee tubay. da nga toog ba xaat bi doo gis la toogal. dañ lay yëpp. te xoolal man su ma solee robe nii def sama taay ma bu baax mu sóor wala ma sol sama tay baax bu ma xoolee seetu damay sentir africanité. ak sénégalité ci sama bopp man. voilà ba pare da ngay nekk jongoma pur. xoolal da ngay nekk jigéen man sol bu yiw xaw ma lu ci nit di bañ. moo ma jaaxal. yow jël tubay jëndee ko 1000 francs. parce que boo amee sa 4 mètres vax ñëw ko sa robe mu baax nga sol ko yiw nit ñëpp sopp la man lu tax man nit ñi mënuñoo def seen bopp yi nit ay nit yu yiw lañ ak sénégalais lañ moo ma jaaxal. moo jaaxal ñëpp. doy na waar daal dëkk bi daal di fi nekk te mënu koo liggéey te boo leen waxee ñu ne ku nekk ni nga ko sentir nga koy defee moo ñu la. dëgg la naan ku ne ak sa jamono. allo allo. voilà ba tey ñu koy jaajëfal waaye tam mu wax lu am solo di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk mi salaamaaleykum allo. allo oui. oui ku baax noo def. waaw ci thème bi laa bëggoon a bokk. yow yaa ngi ci biir. maa ngi ci biir. yaa ngi ci biir. xam naa ne jigéen ñi moom vraiment jar na waxal daal. lu tax nga wax loolu. parce que man la Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye fooy woote. man maa ngi wootee Ndiassane. Ndiassane Aliou Ndiaye naka waa Ndiassane. waa Ndiassane ñu ngi ci jàmm. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar. ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah Aliou Ndiaye. mais vraiment jigéen ñi moom vraiment bëri nañu ay problème daal. lu tax nga wax ko. ah damaa xam ne kay ñoom dañoo sérieuxul. parce que man am na benn. voilà di ko jaajëfal bu baax a baax moom Aliou Ndiaye moomu depuis Ndiassane ñu nuyu waa Ndiassane it bu baax a baax di leen ziar di sàkku itam ci ñoom ñaan mun na insister waat rek ba tey ndax dafa mel ni commencé woon na di wax baaralu. am solo témoignage li nga wax sànq ci téléphone bi li tax mu baax. gis nga taximan bi li mu wax. donc ba tey rek ñu wuyu auditeur bi Baara mbokk mi salaamaaleykum. waaleykum salaam na ngeen def. ñoo ngi nii rek ku baax ki. naka yitte yi mbaa yi nañ ci jàmm. yitte yaa ngi nii rek ak yitte yi. alhamdulilah naka kaa ngoone. tata ngoone ngi ci jàmm. waaw mbaa mu ci jàmm rek. waaw mu ngi ci jàmm dafa jël congé rek ci koor gi. dafa jël congé. waa ci koor gi rek di leen ñaanal. ok waaw loolu de baax na moom émission bi moom nee na trop man maa doon woote mardi passé. waaw noo tuddati. waaw man Amet lañ koy wax Amet noo def. maa ngi sant yàlla baax na ngeen def nag. ñoo ngi nii rek tey dama leen a indil gan Baara nuyoonteel ak Baara. waaw Alaaji Baara ñoo ngi ziar. mu ngi lay delloo ziar Amet fooy wootee. ziar nañ ba jamono ji maa ngi wootee Fass Mbao. Fass Mbao Amet. waaw na ngeen def mbaa yéen a si jàmm. ñu ngi sant bu baax Amet. waaw man maa doon woote talaata passé. waaw.
ma doon wax ne Tata Ngoné mu ko bëggoon a jéggalu bu baax a baax a baax. wax nga dëgg yow la Ahmed Mbaaw wax nga dëgg. waaw man daal xam naa ne amel naa ko àq te su ma sañoon daal waaw ma jéggalu ko daal mu jéggal ma tamit te yàlla dong tax ngir barke bu weeru koor gi. ndeysaan moom baal na ñëpp mu ngi ci kurus gi di ñaan. waaw ndax nit moom maanaam boo ko xamul rek xamoo ko te des fois di nga bañ nit ndax dara wala nga noonoo ko ndax lenn waaye boo ko dégloo ba ci biir xam ne li muy wax yàlla kese la daal. ndeysaan. waaw wax dëgg yàlla na ñu bëggoon koo jéggalu nag baax baax comme que mu ngi congé xam naa ne mu ngi dégg waxtaan bi mu ngi dégg émission bi mu ngi koy ñaan fi mu nekk mu jéggal ñu te yàlla dong tax. waay yaa baax waay. waaw wax dëgg yàlla ndax nit moom bu fekkente ne da nga koy sikkal wala nga nekkee di ko dëkkee yenn yi amaana da nga koo ñàkk xam mais boo demee ba xam ko xam mooy kan rek maanaam après la ca war mooy bu fekkee yaatoon jéggalul rek ñu jéggal la. ndeysaan rafet na. waaw loolu daal moo waral woote bi maa woote woon talaata bi passé xam naa tamit maa woote waat nii. rafet na. waaw waaye tamit bu fekkee mi ngi dégg waxtaan bi daal xam naa dinaa gën a participer bu soobee yàlla incha allah. Alaaji Baara moom ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. waxtaan bi nee na xam naa mu ngi conseil ndaw ñi bu baax a baax. dëgg la. waaw wax dëgg yàlla parce que nit rek la mën a doon te ku dul jiw moom amul. waaw loolu daal xam naa moo taxoon moo waraloon woote waat bi nii dama tëddoon sax sama xel ni ci yeer émission bi ma ne wala xaama jël sa woowaat ba xam ndax dinaa ko jot. jërëjëf Ahmed yaa baax waay. waaw yaa ngi nuroog sa turandoo. Alaaji Baar nga ñaanal ñu bu baax a baax ay ndaw lan daal dugguñ sax si néegu sëy gaa mais dëgg yàlla baax na daal yàlla baax na yeneen suñuy mag yeneen suñuy lépp nañ leen bàyyi leen ak yàlla li ngeen bëgg suñu borom defal la ko. amiin waay. waaw loolu daal lañ ci jublu gaa yu baax yëpp gaa yi woote si émission bi yëpp ñu ngi leen di siyaar baax a baax di leen déggee. wallaay. Tata Ngoné nag bu fekkee mu ngi dégg waxtaan bi wala mu dégg waxtaan bi. ñu ngi koy sàkku ndimbal mu jéggal ñu te yàlla doo nga tax. ndeysaan. kii moo baax loolu daal moo war a doon woote. weeru jéggal la. surtout weer wi sax kii bu baax la. jataay bi jamono bi. ndeysaan jërëjëf Ahmed jërëjëf mi ngi lay dégg te dana la baal moom amul. kenn xar ma yàlla. déedéet donc di ko jaajëfal bu baax a baax rek ba tey rek ci 88 628 06 66 mbokk mi salaamaaleykum allo. Konko. Entrée. Pape Ñangal la. Baara ne ko entrée. Pape Ñangal la. mon fils. Père Baara bëgg naa la de. maa la raw. Mati Osé. Pape Ñangal xanaa da nga doon xëdd. waxuma loolu de recette bi. yaa ngi koy dóor recette bi ma la joxoon. voilà léegi recette bi laa bëgg nga joxe ko direct. recette bi lan la. mburu la. Père na la wax recette bi sakola. ak thon. ak nen. def ci soow Pape Ñangal loolu mooy recette bi. waaw def ci soow da nga koy xëddee xëdd la. thon chocolat. xëdd la wala ndogu. non loolu père donc bu la neexee nga xëddee ko de. mais mën nga koo diwoo de li nga wax nii. diw. nit mën na koo diwoo de. diwoo jën daa am too de. day génnee tin laa wax. li nga boole la. tin jën. thon chocolat ak nenu baxal. neel soow rek neel soow rek yàlla rek neel soow rek tey xëddee ko nga bu garaaw a ngi noonu affaire bu extraordinaire. mais man nga ci li nga wax man nga ci boole banaana. maa ngi jaale. waa Pape Ñangal yow noo sant avant tout. man Ngom Fari goro ma ca Paleen mu kër Yaasin ma ca njël sama nekk mu ci borom juróom-ñaari berkelle yow kii baal li nga wax waay. su la neexee nga ne ma surtout ten fadd langaan gom le 12e teñ di bawal. waaw yow man Pape Ñangal mi baa ngi nii de Père Baara xam na ñuy sama maam. mais xam naa la. sama maam ay borom juróom-ñaari berkelle bilaay wallaay. ñaareelu Cambérène bi. waaw. yaayam dafa wàññeeku woon. waaw maa ko naan si gindigaale ma jaale yaayam boobu di bokk ak moom naxar bi ko naan yaayam ko yàlla na ko gënal fi mu jógee amiin waay ndeysaan di ko waxaale caat way juróomu góor moom it dafa wàññeeku démb léegi leen ko yëg kon ni di ko ziar di ko jaale waa Ngor famille yëpp dëgg la di nuyu waa rajo bi yëpp émission bi képp kuy déglu émission bi rek nuyu naa la maa ngi nuyu nag waa baax yaay famille yëpp surtout Mambay Laay Père Baara Mambay Laay Laay Maxtaar Laay ci rek Alassane Khoudia Diop présidente waxalaat ak nuyoo bi dégg nga waaw dinaa ko matale luy thème bi wala ma dem ñëwaat nga wax ma rek colka xale yu jigéen yi ci koor gi colinu xale yu jigéen xam nga ñoom léeg-léeg nag nga woor nekk góor woor nekk sànc di liggéey naaj xam nga koor gi la waaw benn xale bu jigéen romb dangal loo xam ne daal xam nga dangal soulagé la daal soulagé la Pape Ñangal barki sëñ Talla wala maa déggul bu baax ba dootoo yëg dara ci koor gi nga naani ndox
déedéet da ngay continuer daan loolu yàqut koor de père da nga koor daa métti de. mais boo jëlee numéro rek mën ngaa wat say xale dem wori. non boo jëlee numéro mën ngaa bàyyi ba ndogu doog koo woo. wori nga ay Pape Ndiangal da ngaa fàtte ne xale yi yaay seen nijaay ci yow la ñuy jànge baax. noo ko mën a xale yi ngoo famille de. moo leen wax loo xam ne bu ëllëg. ay xale yi boppam lay laf xale yi jàmbur yi nag. ana Ndoye. Ndoye ñëwul tey may kebee fi nekk. Mati Ose recette boobu séddale ko. recette bi macha allah boobu baax na de. waaw baax na kay père père ba da nga ko mos a lekk. non danaa ko essayé ni ma ko gisee noonu. war na dëgër. dellu sil Pape Ndiangal waay. Pape Ndiangal dafa sonal nit ñi. grand artiste. waaw vraiment. non bari relation bari link. bari jot ak aajo. ak yitte. dafa baax waaw. du la déggul sax da lay woo. dëgg la dafa am itte. mais père mbaa jàmm la ci loo nekk. ndeysaan kon baax na c'est bon. ndeysaan donc ba tey rek di leen jaajëfal donc ci 88 ba tey 628 06 66. ñuy ànd ci rek ak sëñ Bara tey ci thème bi. donc thème bi nekk thème boo xam ne yaakaar naa Bara lëmbee na jamono. lëmbee na jamono dama doon wax ci yaay bu demee wala papa. bay xaar doom ci mbedd mi pour am information. tardé na. taximaan bi Cheikh daf ci junj loo xam ne dama ko doon wax lu bëri. ndax dama ci amoon preuve. waaw parce que Cheikh dani man dama ko dund. voilà léegi nag gis nga xale yi. Mati. duñ jël taxi bu am seetu intérieur. ndax lan dañuy xool ci pare-brise bi. xool chauffeur bi ci bët. buñ gisee seetu intérieur bi baax. ñu bàyyi la nga dem. ndax lan dañuy bëgg buñ duggee ci ginnaaw. doo leen mën a gis. ok parce que am na rideau. xëy na sax teintré nañ vitre yi. ñu summeeku ndànk. sensé yére. baxañ def ci mbuus. summi oo bi ci kaw. ba mu des body. waaw body rek ñu def ci mbuus koor lañ ne mu gën a kii rek. monté perruque bi ñu yoroon. waaw def cheveux. waaw. élastique serré ba mu dang. def benn jinne ju ndaw. ñu jël seen portable xool seen bopp. seetu wu léegi da ngay photo wu effacé photo wu effacé photo wu effacé. photo wu maquillé wu. ba mel ne jinne. dëgg la boo dee taximan bu xam nu mu demee. soo bëggee. ñu bàyyi bagage yi ci taxi bi. ok jël sa numéro. mais day fekk nga xam nu mu demee. da ngay nandite ngay doon. am nga course 5 heures du matin. boo xam ne yaa koy delloo këram par force. parce que mbuusam mi ngi sa kër. te xam nga angle bi nga ko jëlee. comme jël na sa numéro. li nga jël ci mbuus mi lépp boo ko boolee matul 3000. mu ne la ñëwal 5 heures jël si ma danaa la jox 5000. mbuus mi nag bàyyil ma ko sa oto booy ñëw indaaleel ma ko. su fekkee ne avertiru la. bu nee cëpp bu ne laa ñaata da ngay départ yow. da ngay daw parce que da nga naan ki ma yeb ak ki may yeb bi. ça n'a rien à voir jinne laa yeb. da nga naan da ngaa jommi. da ngaa jommi. loolu la Cheikh di wax noonu. dëgg la te loolu lu am la. mooy ki nga xam ne yaakaar na ni doomam. nee mu génne. day naa ni meew. kër ñoom diw. wala daa dem daayira. diw moomu dafa yiw. bu ko neexee sax na fa fanaan. c'est ça. waaye. dellu si bi nga xam ne moom lay dellu si ci kër gi. yiw gi muy solaat. nga xam ne récupéré na ko. wala mu dénk ko jaaykatu banaana ba ca booru club ba. bu fekkee ne yiw googu nga xoolaat. ay ndaama guddee nga de xam nga yaay yi duñu nelaw. déedéet. sa papa ngi noonu jëm jumaa ja foo nekkoon. waaye yaay fu may nekk. yow wax naa la fi ma nekk. diw sax ñëw na fa tonton diw. ah oui kañ la ñëw na barki dem moom ma may 5000 francs bi. yow xale bi muy tër si jënd na la. jox na la loo war a dépensé. nga noppi bu ma kenn yee. nga bàyyi ko ba 4 heures 5 heures nga doog koo yee. dajjee ko boobu mu dajjee ko ak sonn sànq dama wax ci artistes yi. dafa am tenue artiste. tenue sur scène. am na yére boo xam ne boo ko solee fii ñu def la ci clip. bu 14 millions sénégalais yi moo la intéressé. 300 millions américains yi ngay jéem a jaay sa album. 150 millions européens yi ngay jéem a jaay sa album. 1 milliard japonais yi ngay jéem a jaay sa album. kon war nga sol tenue boo xam ne c'est un peu international. mais c'est artistique. ok donc tenue de scène la sur scène la. ñu wuyu ko ci ligne bi salaamaaleykum. maaleykum salaam salaamaaleykum. maaleykum salaam bébé. maa ngi lay fay bu baax a baax bébé. ñu ngi tonton Bara aussi. maa lay fay kooku. Say Balla. Say Balla. Say Balla mu baax Say Balla voilà. sama rakk ji borom Medina noo def Say Balla.
nii da nga doon nelaw ci fii nelaw rek. dégg nga bu wax loolu. Ndeysaan yéen da ngeen a baax. maa ngi leen nuyu di nuyu aussi waa Ngor famille bi di nuyu Tàngoone. tey moom xam naa ne moom xol yi sax moom. suñu doomu ndey dafa ñàkk waajuram mu góor. wallaay ak ñaareelu Cambérène moom itam ndekete. ñaareelu Cambérène bi waaw maa ngi dégg ne waajuram mu jigéen dafa wàññeeku. metti na. maa ngi leen di ñaanal ci weeru sell yi ñu génn yal na yàlla xaaral leen ci àjjana yi fi. wallaay weer wi dal na xel dëgg la. voilà seen bi am na solo maa ngi déglu mais liñ ciy wax yëpp am na solo certes ñun nag ay xale lañu. alhamdulilah. mais wax dëgg yàlla xam nga man moom sol gi dama ciy wax sax du bëri ndaxte benn damay sol yére tubaab. dëgg la mais aussi yére olof man d'habitude moom dama ko gën a bëgg sax. yére tubaab aayul kenn terewu ko waaye moo ko war a jëm. nee na yiw parce que dafa am yenn col ko yoo xam ne. boo gisee ñu koy sol sax te ngay xale boo dee jigéen. sa xol day nakari ba dootoo bëgg sa bopp. dëgg la da ngay rus. te yére tubaab kenn terewu ko mais am na ci yu yiw yu rafet. te foo ko sol mën a bokk ci nit ñi. dëgg la say. mais des fois da ngay gis yére tubaab yoo xam ne presque yaram na leen. loolu day lu ñaaw trop. ñun ndaw ñi nag ñu sonn très jeune waaye dañu war a xoolaat suñu toogaay. dëgg la xoolaat suñu bopp te xam ne àddina bi moom. yooyu rek yoru ko. nekk ngi fi parce que nit dëgg la soxla bi na fee palumaan mais yenn saay. soo ko mën na laa jural lu ne. wallaay say bal la. voilà maa ngi leen di nuyu nag tey moom war na yàlla dama tis si naaw nii rek mën a xaaral ma woo leen. waay yéen a baax waay. nekk leen ci jàmm tonton Baara maa ngi koy ziar. kontaan na lool say nuyu waa Medina. voilà ba tey rek ñu wuy ki ci ligne bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ku baax noo def. maa ngi sant bu baax. yàlla na jëm kanam. Medina def man la Omar Diouf Géejawaay. Omar Diouf Géejawaay noo def ñu fa jox ko Baye Samba. maa ngi sant bu baax. namm waa Géejawaay bu baax a baax Omar. si lépp. alhamdulilah. ñu ngi leen di nuyu Baara bu baax. di lay fay bu baax waaye. dëgg yàlla ku ñu yàgg a déglu la. ndeysaan yu bëri ak émission yu bëri yu ñu def ak ñu mel ni moom. ndeysaan. ndax man émission yi dama ko bëgg ci rajo bi ak yeneen i rajo ndax man yi moom man soo bëgg la daal. bépp rajo ba koy def rek dama koy déglu ndax parce que boo ko dégloo rek dégg. yokk bu la amal njëriñ. wallaay nag. man nag pour man sol ko gi yéen sol. ci weer moo koy defar. kon dañuy wax ne seytaane mais. loo xasa tàmm ci fukki weer ak benn. su benn ñëwee tamit boo ko jëlee ci sànni njëkk rek lay nekk mais yàgg da ngay jëlaat si jikko. sa jikko ndax parce que jikko moo fort ci moom. jikkoog borom kenn ku ne jikkoog rek lay def ñi sol lu yiw bu koor gi passé dañ koy def. ñu tàmm ne nen tamit dañuy continuer rek. xale nag boo ko yoree mu nekk ndaw. da nga koy waajal ca ba mu xamul dara. dëgg la. soo bàyyi ba mu màgg nga bëgg koo jubbanti ci benn fan du mën a nekk. ndax dañuy wax ne bant da nga koy jubbanti ci ba muy tooy boo bàyyi ba mu wow. boo ko bëggee jubbanti mën naa andi damm. dëgg la. maa ngi jégalu bu baax nag ci gëj a dugg bi xam ne dama fi xëy na nekk. dëgg la Omar Diouf. di nuyu bu baax nag sama jabaar. sant Colobane. dëgg la di bu baax moom tamit ndax maa ngi dégg sama xarit ku toujours ñoo naa ma caat. baat bi ñu lay déggee ci émission bi affaire yooyu mais. ñoo bokk lépp ndax. naa ko toujours dañoo bokk luñ bëgg rek incha allah. dëgg la bokk luñ ci dajale muy yaa ngi góor ga ñaanal kóoru jàmm. Baara nag. ñu koy ñaanal moom bu continuer rek ci nii. parce que dama amul lu dëgg rek. dëgg la bu dëggoo rek moom boppam bu dëgguwul nag. man gëmatuma ko man te gëm naa ko bu baax maa ngi koy déglu di ko topp. dëgg la yàgg naa. dëgg la yàlla ko yàlla sàmm na ñun ñëpp tamit. dëgg la dëgg la daal ñaax bu baax. dëgg la donc ba tey di ko jaajëfal rek 88 628 06 66 ba tey rek ñu ànd ak ñoom ci waxtaan bi Baara gis nga wax ji am na solo. wallaay wax na lu am solo. xam nga mode bi. ki xool clip bi. ne damay sol loolu na ko sol. mais dafa am fu mu war a dem. tenue de sur scène du tenue de ville. du tenue booy demee jàkka wala xadra wala daayira. dëgg la. mode bi li tax mu garaaw. tey am na avion yu jóge Europe. xale yi wàcc ci avion bi. lanu sol Europe. voilà ba tey rek nañ ko salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ na ngeen def. ñu ngi fii. waaw yéen a ngi sant yàlla bu baax. ñu sant bu baax a baax. waaw ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax te di leen baalu àq. ñu ngi lay fay bu baax a baax di la baal àq di leen baalu àq itam. waaw di
ñaan yàlla boole ñu jégal ñëpp. amin waaye. dañuy teew ay déwén. amin. ziar waa Ngor famille bi rek. li tey fay. te leen baal ak ñoom ñëpp. dëgg la ñu ngi lay baal. di ñaanal tamit caat. yàlla na ko waajuram bu góor ñu koy ñaanal. yàlla aajana bu baax a baax. amin waaye amin. te di ko masawa tamit. dëgg la. waaw mais seen tam am na solo de am na solo. dëgg la. waaye li ñu si mën a wax rek mooy gis nga nit. ak boo mënti doon da nga war a. rawatina jigéen. dëgg la. xam nga jigéen li mu mën a defar dafa bëri. wallaay mooy société. waaye tamit li mu mën a yàq tamit ak a bëri. xam nga dañ naan weeru koor. mais nit ki da nga war a jàpp. ñu si war a def lu baax sol si lu baax. dëgg la. loolu lépp bu ñu ko jàppee duñ sonn. te jigéen dafa doon valeur boo xamante ni. comme ni nga ko waxee rek mooy société. dëgg la. te société nee nañ bu baaxul rek. kon dara mënul baax. dëgg la. kon daal ñoom nañu war a defar. rafetal. dañu xam ne lépp ñoom la. dëgg la. waaw te di jégalu nag bu baax a baax. déedéet. rafet na yaru na dal na teey na. wallaay yiw na. wallaay. te di ñaanal ñëpp jàmm tamit. jërëjëf amin. yaa ngoone tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax. amin waaye. yàlla ko yàlla taxaw. amin. te yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax tamit yàlla na yàlla taxaw. jërëjëf waaye. te di leen ziar bu baax a baax. jërëjëf waaye. waaw ñu ngi jégal na non kàddu yi rafet na ndeysaan rafet na dal na. gaa yi ñoo baax. dañoo baax dëgg la. yiw. donc di ko jaajëfal bu baax a baax ba tey rek xale yi ñun mënuñu leen a fay ba tey rek ci 88 628 06 66 ñu woote rek baara ñu daal di koy waxtaanee rek. na xam nga loo fi gis lu ne dañ koy waxtaanee. te ñun wax dëgg yàlla lu neex Sénégal rek moom moo ñu ñor. luy jariñ réew mi itam moom moo ñu tax a jóg. kon ba tey rek mën nañu woote ci 88 628 06 66 baara yaa ngi woon fu am solo. waaw xam nga économie mondiale. dafa am ay juif. donc ba tey rek. ak i banquier. salaamaaleykum. allo. oui. oui. maa ngi nii rek ça va bien. kontaan nañ trop thème bi nii sama bàjjen dama perte numéro am dama bëggaatoon numéro am. waaw wax nga dëgg. ndax man damaa amaat numéro am. waaw d'accord. mbartalu xam naa day ngay mbartalu rek ci Kébé xam naa dina gérer loolu. dégg nga Kébé dimbali ko. dégg nga. donc ba tey rek di ko jaajëfal xam naa Kébé dina ko gérer ak moom ci 88 ba tey rek 628 06 66 ñu ne ko allo salaamaaleykum. allo oui. Mati. oui. man la Mama Lo. maman. tonton Ba. mais Mama Lo. Mama Lo. maa ngi lay nuyu. ñii nag ñooy ci mukaayu. mais Mama Lo gis naa dédicace bi quoi. coupé na waay jota sew. man maa tax mu ne man la Mama Lo. daa bëggoon nga ne ko kan la. mu ne man la Mama Lo. ndeysaan ba tey rek ñu ne ko allo mbokk mi salaamaaleykum. Omaro la. allo. ah d'accord. wax nga dëgg. yaa soxla numéro ngoone bi. non kii dina ko gérer Kébé xam na dafa daggoon. Mama Lo aussi il faut mu ñëwaat. donc ba tey rek. parce que gis-gisam rafet na lool. salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam ku baax ki. ñu ngi delloo ziar waaye danga ñuy baal rek yokku kàddu gi tuuti ndax déggin bi gën a neex. ñu ngi delloo ziar bu wér a wér. dëgg la jërëjëf. xam nga xale yi dañ leen bëggoon naa xam tur bi ak fooy wootee ku baax. Géejawaay tur bi naka la sama góor. ah. Ndaayaan. ah d'accord Obal Ndaayaan namu nañ la. ba yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. xam nga leen wax am solo maanaam. tànk yi dañ leen sikk bu bari. yokkal kàddu gi. tànk yi dañ leen sikk bu bari daanaka. ndax boo gisee dañ naan xale yi tey. ne xale yi tey mag yi démbale la. dëggantaan. ne mag ñi baaxoon nañ rek. dëgg la. dañ am temps xale yi. leen gëstu di leen xool bu baax. dëgg la. yëpp daanaka ku tedd gi da koo xoon ci mujj jamono.
mu ne nit dina joxe. dépense bu mat. këram. ñu dem di xëccoo bu métti. oh. ngir mu am ko sax da koy jaral bakkanam. lu waral loolu. maanaam mooy nga gis ko xamante ni génn fa dem di yokkal kàddu gi wala nga déplacé wu tuuti li ngay wax am na solo waaye. day yor soxnaam ci kër gi. waaw. oh oh. la muy attan ca kam yi njaalal du ko attan. doy na waar doy na waar. nekkoon la muy wax foofu. dem ba tollu jamono joo xamante ni nag. mooy gi jigéen dootu ko doy. dem ba maanaam góor ñi leneen moo leen di doy leneen li mu doon wax nag mooy. doy na waar. dana woon nag loolu bés bu demee baal nga dañ fexe ba duñ ko médiatiser maanaam duñ ko sax waxtaan. ëpp naa waxtaan kay. waaw waaw soxlawul. li ci def delluwaat ci xale moom bu léegi da ngay tëjoog moom ci buntu kër gi. dëgg la portable yooyu ñu yor lu bari ci lañ koy defee. dëgg la. dëgg la. mooy seen njëriñ mooy suñu njëriñ. dëgg la. parce que ñi xale yi nekkee nii bu continuer. dëgg la. non wax ji am na solo am na solo am na solo bu baax a baax wax dëgg yàlla baara di ko jaajëfal bu baax a baax. rafet na wax na lu leer. maa ngi nuyu Aldo. ak Abi. waaw Aldo ak xam nga moddu ba tey rek ñu baara nekk allo. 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 waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. noo tudd ak foo ñuy woowee. Maxtaar Dramé. Maxtaar Dramé. Maxtaar Dramé. waaw. Dramé Kanji Socé. na ngeen def. ñoo ngi nii rek Maxtaar. waaw yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax a baax Maxtaar. alhamdulilah. alhamdulilah. macha allah seen émission. jërëjëf. voilà di ko jaajëfal bu baax a baax moom Maxtaar moomu. ni ko na insister rek woote waat ndax xam naa ni li muy wax dina am solo. ci 88 628 06 66. bu wootee ba tey rek dina jot baaxa jot itam Mathiosé ñu waxtaanee ko mbokk mi ma ni ko salaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax noo def. maa ngi sant bu baax man la Omar Diouf ma dellusiwaat. waaw Omar Diouf du fa njoxo bay Samba ñu ngi lay déglu. maa ngi jàll bu baax nag caat papa am jooju wàññeeku. am naa bi may jàpp rajo daa fekk ñu passé ko léegi la sama benn xarit woon ne ma lan moo tax jàll woo caat te sa jarbaat moo ko wax ci rajo bi. dëgg la dëgg la. ma ne ko man loolu dégguma ko woon maa ngi koy jàll bu baax. dëgg la te di ko ñaanal yàlla yërëm ko taxaare ko àjjana. dëgg la ak ñaareelu Cambérène itam. wallaay wallaay yaayam daa wàññeeku léegi wax ne yaayam daa wàññeeku tamit. dëgg la dëgg la. maa ngi leen di ñaanal ñëpp yàlla xaare la àjjana ci barke weer bi. amiin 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 amiin. suñu xel dal nag ci bu baax ñu ngi leen di ñaanal nag yàlla xaare leen àjjana ñu man ñëpp. amiin dëgg la. te ñoom it ñi fi des yàlla sàmm leen. wallaay baax a baax loolu dama toog mu duggaat ne xaaral rek. dëgg la li nga def rafet na rafet na ñoo bokk ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi. dëgg la. ci am naxaat tamit ñu bokk ko moom. dëgg la da ngeen a bokk bëgg-bëgg. ok jërëjëf. dëgg la jërëjëf jërëjëf. ba tey rek dégg nga leen xaw nañu triste xaw nañu seen yaram noonu la ba tey seen xol neexul. waaw bokk ba tey rek mbokk mi salaamaaleykum. allo Mati. oui. maa ñëwaat. waaye kooku kan la boo ñëwee ñu wuyu la. man la Mama Lo. Mama Lo la Mama Lo. maa ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor bi. di dellu ziar bu baax a baax chéri. di nuyu sama yaay. sa yaay. sama yaay ju bëgg na ay doomam te mi ngi leen di soutenir. alhamdulilah tàngoone. wallaay loolu am maa ngi koy ziar di ko wax maa ngi koy ziar si koor gi daal. ndeysaan kontaan na. di jaale caat di wax naxar bi ñu ngi koy bokk ak moom metti na trop. wallaay wallaay ak ñaareelu Cambérène bi. dëgg la. di ñaan ci bàkke weeru koor bi yal na leen yàlla teeru si àjjanay firdawsi. amiin mama la. maa ngi ziar ñëpp daal ñëpp waa Ngor famille maa ngi nuyu di leen ziar. ok d'accord maman Sira Xuja Kumba ak Daara Xuja Kumba gay del borom ndaam. ndeysaan yow ku la dàq nga dem sama dëkk ba Njàmbur Lugaloo. ndeysaan ah oui. ndeysaan doon ko di ko jaajëfal bu baax a baax ba tey rek mbokk mi ma ne ko salaamaaleykum. allo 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 oui. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam.
man la Demba Mballo depuis école 9 moo dellu si waat. Demba Mballo depuis Pikine waaw école 9. waaw lu baara moom maa ñëwaat quoi. waaw oui Demba dafa baax. ay si jàmm. sant rek Demba. mais baara moom adduna bi yëpp bëgg na la quoi mais kat bi ngay sulli moom loolu moom nekk adduna bi quoi. ndeysaan. wóor na yàlla baara jàpp naa la sa mag quoi. wóor na yàlla man Casamance laa juddoo waaye fii laay nekk instant nii quoi. dëgg la. man waa Kolda la quoi bëgg naa la wóor na yàlla man li ma la ñaanal nii sama xol laa ko ñaanal. laa ñaanal la loolu quoi. wóor na yàlla. ak ñoom mamaaloo ki génn fii nii léegi quoi maa ngi koy nuyu bu baax a baax quoi. waaw baara moom li ma koy ñaanal nii moom wóor na yàlla moo xamu ko jàpp naa ko sama mag quoi wóor na yàlla. ndeysaan amiin. waaw saa yu ma duggee moom mënu ma ko bàyyi noonu il faut ma arrêté ko quoi wóor na yàlla sama ko kii moom laay déggul quoi wóor na yàlla. barke yàlla. jërëjëf wóor na yàlla bu du woon loolu sax sama arrêté bi parce que portable boobu laa la wooyee bu du woon ma jël beneen téléphone bi dinaa la kii après mu dégg. nga dégg waaw dégg naa. ndeysaan. wóor na yàlla baara moom yàlla am lu mu bëgg si. amiin yàlla defalal ko. amiin mu bàyyi sa njabootam mu yàlla nu yàlla. def baara moom yàlla nu yàlla aar ko quoi. amiin ñu bokk baara moom yàlla nu yàlla defal la jàmm quoi. amiin yàlla loolu laa la ñaanal. amiin sama waay bi nii. amiin waay daay tallaay jàpp naa ko sama moom numéro na bëgg naa ko trop. wallaay après ça ma dellu si waat après naa la jéem a ma jël ko quoi. incha allah man nag mu bàyyi ko foofu quoi. incha allah amul benn problème. waaw yow Mati Osé yow tamit li ma ñaanal baara yaay bokk naa Mati ku baax la jërëjëf baara ku ko ñaanal mën nga ko defal ndax dañoo yàgg ndeysaan dañoo yàgg crédit bi moo jeexoon quoi. ndeysaan Mballo di ko jaajëfal bu baax a baax ba tey rek mbokk mi salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam man la Aliou. Aliou noo def Aliou Ndiaye. Aliou Ndiaye waaw Ndiassane. d'accord Aliou Ndiaye Ndiassane dafa daggoon. mais parcelle laa nekk nii 10 unité 10. yaa ngi unité 10 ñu ngi nuyu waa parcelle bu baax a baax. 1 nag ba 26. waaw mais ay maçon lañu dañuy liggéey maçon mais nag ñaanal rek. ndeysaan da ngeen a bëri jom. waaw ñu am ci xéwal bu baax. amiin da ngeen ko ci am amiin da ngeen ko ci am. yàlla na leen yàlla may ndam foofu. yéenay tabax jumaa yi. waaw si barke Rasulullah. yéenay yiir nit ñi ñu dëkk ci fu mugg fu sedd fu baax. ko ñaanal daal ak indi xéwal yi. amiin parce que man taalibe bu Koumta Ndiassane la mais vraiment Serigne Touba dama ko bëgg sama xol. ndeysaan lépp benn la sotti ceeg jëf ci la. parce que borom baax la. lépp benn la ndeysaan. waaw dëgg la mais dama toog ba si yàgg. émission bi toujours ma rek ma ne xaaral moo woote. wallaay ndeysaan. waaw dëgg la kay. kontaan nañu lool ci yow. mais soxna si. waaw Alioune. am na benn jigéen boo xam ne benn jànk ay solo tudd. waaw. cyber bi lañ daje woon cyber bi. waaw. ñu doon korante foofu. waaw. mais vraiment xale bu jigéen bi instant yi dama ko langal daal. sama néeg lay ñëw guddeeg bëccëg sa dàq naa ko ba sonn. te franchement pare man dama jóge dëkk ba liggéey. ndeysaan waaw. ndeysaan te bëggoo dara dal la ci. di ko jaajëfal bu baax a baax. ni ko na liggéey bu baax a baax. ginnaaw moom wax dëgg yàlla dafa jóge ba dëkk ba ñëw fii ngir jom. ngir liggéey ngir am lu mu teral waajuram yi itam bu mu jël jigéen def ko farata. allo ba tey ma wax ak mbokk mi salaamaaleykum. waaw dem na ba tey rek 88 628 06 66 Alioune Ndiaye jàppal sa liggéey ndax moo la fi indi te yaay daa am ci yow yaakaar baay itam am ci yow yaakaar te yaakaar yàlla bu mu tas ci àddina jëlal liggéey nga def ko sa devise def ko sa farata waaw jigéen ñi daal nga tegaleen ne du wees lu dul wees moom jarta xëccoo jëlal sa temps ba ut li ngay ut. bis boo ko amee rek li nga bëgg dina la yomb fii nag Dakaaru la teeyal bu baax a baax. te xale yi dañoo bëgg ko am jom. waaw te maçon dafa am jom. ndeysaan dañoo bëgg ku jàpp te maçon yëkkati mool bi. day yendoo entraîné ba ngoon. ndeysaan te dañuy bëgg ku am weccit te maçon day am weccit. ndeysaan gis nga xale yi. bu leen 50 000 100 000 të. ñu dig leen ko ne leen xaar leen weer wu dee dëkk bi neexul. ñu dem jëli borom 3000 yi nga xam ne da koy teg ci bopp lalam. fa portable am teg ci. taal rajoom. ngeganoo ay loxoom di xaar. lu mu guddi xale bi dana ñëw jéem koo jël si. dañ lay jëndal hamburger di la jëndal hamburger ba mujj ñu ëmbal la xale bu góor. loolooy danger bi. booy bii ni mu dawee yuuxu ni noonu la war a def. ci lu gën a yaatu bala ñu koo jiiñ ëmb bu mu deful. seeti la. 10 jours. 11e jour ñu xam ne yow xamoo dara ci jigéen. ñun la ëmb na.
xamuñu sax ne nit du ëmb ci 15 jours. ñu jiiñ la biir boo xam ne defoo ko. parce que ki lay seet si. libre mën naa seeti keneen. dama doon wax ci lii waral. colka yi dafa am ku ñëw 628 06 66 bu ngeen wootee rek di ngeen jokkoo ko Mathieu Ose mu fekkoo ci ba tey rek ak Bara. ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy solin yi nga xam ne xale yu jigéen ñu ngi koy sol ci weeru ko. gis nga mode bi. voilà ñi ko juif yeeg banquier yeeg homme d'affaires ak artistes yi di gérer. mooy li ñu war a sol déwén pare na. li di sol déwén. pare na fii. dëgg la xam nañ couleur bi. donc Bara ba tey rek wuyul auditeur bi. xam nga moom émission bi tamit. ñooñu rek ñooñu la ñuy xaar allo. allo. oui. salaamaaleykum Bara. waaw. ça va bien. sant rek kooku. ça va man la moom Fatou maa ngi ootee Thiaroye Azur. maam Fatou naka waa Thiaroye. waaw ñu ngi si jàmm alhamdulilah. waa Thiaroye Azur yëpp ñu ngi leen di nuyu. noo def chéri. ça va bien Mati non dama bëggoon laaj Anita Tangone. Tangone dafa jël congé. ah d'accord d'accord. loolu rek la waaye du dara. dëgg la man fan sa Tangone la parce que damay déglu émission bi. parfois dëgg la chaque jour laay participer. dëgg la. d'accord dama bëggoon xam rek ndax mu ngi si jàmm maa ngi leen di ziar ci koor gi. ñu ngi loo ziar bu baax a baax chéri. voilà di ko jaajëfal bu baax a baax du nuyu itam waa jàmm gën jàpp Thiaroye Azur 88 628 06 66 ba tey rek Bara ñu ànd ak auditeurs yi. ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy thème bi tey. voilà gis nga xale bi wàccee ci avion tey. ñëw ci koñam. xale yi dañuy gis lim sol. pantalon bu gàtt bu orange. bu mel nii dàll yu mel nii. le lendemain. mu ànd ak seen waa kër dem marché. kenn xool ko. waaw copier ko. dugg avion. dem Turquie wala mu dem Chine. wala Dubaï. defar ci conteneur. ñëw xëpp ko ci dëkk bi. dëgg la naka la solee valeur. muy griffe di marque. waaw na mu koy jàppee. ak marque ak ni mu te correct. te muul. te mu essayé ko ba mu yem ci moom. nga ñëw jàll fi yow jàll boo xam ne. ku ko sol. mu beewal. wala mu weng wala mu mbaq. nekk col goo xam ne gi doo xam lan lay nuróol. ngay dox muy wadd fond ba dafa gàtt. finalement. mode boobu nga gis ne gars yi dañ ciy commerce. waaw victime de la mode lañu xale yi fii. te. li war a génn. pare nañu ko. mais duñ ko génnee par benn conteneur. kon day lamb. dañ koy copier. dañ koy génnee par 1 million 2 millions 3 millions de pièces. solal ko artiste mu génn ci télé bi rek ñu xëy xëpp ko ci marché bi. mu nekk benn mode. def benn vague def effet. ci 1 mois. ñëpp solandoo ko. wecc dugg ci compte banque yi. nit ñi pare baxañ. sànniwaat dootuñu ko solati. waa ñun économie bitim réew la ñuy defar. wala danoo waroon di sol. sunuy bagage te loolu moo tëj Sotiba bi nga daan dégg fii. usine tissu yi. xoolal bu dee laayeen yi. macha allah maa ngi nuyu Mame Mbaye laay ñoom. bu dee ñoo xewle. képp ku dem ca wetu tefes ga. jël sa malikaan yu baax. yu weex perkaal yu baax. def ci ndoget yu jot. robb yu jot. yu gudd. exposé fa 10 000 pièces da nga koy jaay. da nga koy jaay. parce que yiw na. sénégalais na. lislaame na. te baax na. te suñ cosaan la itam. te it mën nga koo sol fu ne nag. da nga koy sol sa biir kër sax. ñu la nama yaa armale nii. kon li nu war a mën a sol ñun. dëgg la muy lu yiw lu baax dafa rafet. dëgg la dëgg la dëgg la. xale yu jigéen ñi dañ leen am na mode bu fi tuddoon Mamboy. robe mère yu mag yi. moom la xale yi daan sol ci dëkk bi di ko doxee seen soxla. dëgg la doo gis seen benn cër. ñuy wooyee robe bi Mamboy. dëgg la mais poosé bi xanaa waroon na bàyyi nag ba wari. dëgg la dëgg la poosé hanche. poosé fes. poosé ay singom ak i kawsu yoo xam ne yii bu fóola du sax vrai bi nga xam ne da lay muul. jàpp la dëgg la nga sol ko di dox bëccëg. di wut lan. xaalis di wut lan. loo defere suukaru koor. di wut lan. loo koritee. te boo toogoon sa kër. doo ci dee. da nga lekk. da nga naan da nga añ da nga reer da nga ndekki. ndax am na lu war sa diggante sa ndey ak sa baay. ak say mbokk. loolu ñoom danañ ci def seen matuwaay ba mu mat sëkk. dëgg la waaw leneen looy wuti et cetera. ba mu jaral la ngay dem di bon. wala ñu lay gaañ. parce que mën nga ko bañ a ñaawal sax. waaye yow
ña ngay fekki ak ña lay gis. donc xam naa Bara dañuy wuyu dernier auditeur bi tëj ligne bi ndax tàggoo jot na salaamaaleykum. voilà dem na donc xam naa Mbaye da nga fay jaaree tëj ligne bi ndax nag. loolu nga bëggoon di ba kenn ñëpp woote ba kenn du wax. léegi rek am nga ko. voilà non xam nga waxtu bi tamit dafa jot te xam nga mbirum affaire heure la. kon amul quelques minutes de bonheur. ginnaaw tey waxtaan bi dafa neex et puis ak weeru koor gi xam nga niñ ko doxalee nii am na solo ndax weer bi moo toll noonu. weer bi moo toll noonu. donc Bara ñu ñëw rek daal di tàggatoo ndax waxtu bi dafa jot Mbaye Kébé tëjal ligne bi. wallaay voilà di la gërëmaat bu baax ndax woo nit ki ci sa portable ne ko ñëwal dama lay invité. la ma la waxoon ne la bu ma fi nekkee di woote. soo ma woo bu ma ñëwul kon damay mel ne la ma doon woote du dëgg ci man. dëgg la te ku ne xam na ne woote bee gën a cher. wallaay crédit bi kenn mayu ko kenn. te kenn woowuñu ci fixe. dëgg la. ñun dañuy jël suñu crédit di woote ngir yàlla ak jaamu ci yàlla. wallaay lu nu yàlla nattoo la. gis nañ ne imaam dana toog ci minbar di xutba. gis nañ ne ñunu ëpp xam-xam itam. bëgg nañu ko sax te duñ am occasion bi. kon ñun bu ñu ko yàlla nattoo. dañ koy jël di ci kontaan. ku la jox nag da ngay sant. loolu dama la ci gërëm bu baax a baax. sama xel aussi. day dem ci ngóone. waaw di ko ñaanal ci lu mu nekk. yàlla na ko ci yàlla jàppale. amiin amiin. ñi fi woote. soppe yi. dëgg la. ñii nga xam ne woote wuñu. tey déglu ñoo gën a bari. dëgg la. man nag. maa ngi puissance FM xam nga. 93.6 la ci Walf la rek. dëgg la. jeudi bu jot. 23h laay def émission foofu. dëgg la. 23h. ba 1h du matin. comme thème yi ma daan def rek. depuis toujours quoi depuis 2011 ba léegi. maa ngi koy def. dëgg la. donc puissance la. 93.6. d'accord pour mbokk moomu. d'accord ki doon wax naan Bara bëgg naa di la faral di dégg. waaw donc mbir maa ngi noonu. maa ngi lay gërëmaat. di gërëm waa kër gi. di gërëm surtout Kumba Gawlo borom kër gi. di ñaan yàlla fii ni ma gis nii. mën naa nekk télé. ndax dem naa ci rajo yu bëri. dëgg la benn rajo ëppale wu ko dara. dëgg la au contraire sax yéen defe naa ne yéen a ëppale gaañ yi. sant ko ay bagages ñu ngi sant yàlla. yàlla na ko yàlla gën a jàppale lafal ko cat. jërëjëf baax patriote la bëgg na réewam. jàmbaar la borom jom la. waaw dafa xëy rek nekk ci. macha am allah com am fulla am fayda xam li mu bëgg. dëgg la dëgmal ko nag. dëgg la di xeex. daana metti mu di ci génn yàlla di ko jàppale. dëgg la disque d'or yi mu fi indi. ak pouvoir yi ko yàlla mayoon au niveau international. mu dellu siwaat bëgg réewam toog fii investir. loolu ndam la. manoore la jaloore la. yàlla na ko yàlla jàppale. amiin laay bamba baayam ak soxna sa Tiwaawan yaayam ak ñëpp ñi nga xam ne rek xam nañ ko. dëgg la di ko ñaanal yàlla jàppale ko. dëgg la Kébé jërëjëf. yow Mati. dama lay ñaanal aussi. yàlla na la yàlla bàyyi nga egg na yoon. amiin bi jaay Mohamed alayhi salaatu wasalaam. amiin amiin di waxaat ñëpp daal asalaamaaleykum. d'accord jërëjëf Bara di la jaajëfal bu baax a baax donc auditeurs yeeg auditrices yi yaakaar naa dégg ngeen li nga xam ne moom lañ fi waxtaane te suma juumul jël ngeen ci ay ngëneel xool leen li nga xam ne moo ci gën ngeen jël ko muy réglé rawatina di sol col gu yiw terewuñu kenn yëre tubaab waaye yëre yi na yiw ndax yëre tubaab mën na civiliser ñu ngi jégalu bu baax a baax ndax xaw nañoo dugg ci waxtu wi waaye bis bee toll noonu ndax ku mel ni sëñ Bara macha allah di ndaana nekk ci rajo comme dégg ngeen ko ni mu ko waxee di fa def ay émission yu am solo yàgg ci nag wax dëgg yàlla jiituñu ci bu baax a baax te ñàkk ki ñaan fuñ ko mos a woo wuy nañu boole ko yëg ak sa foo ak faale moom dara ñoru ko lu dul askan wi loo xam ni da leen di jëmale kanam donc Bara wax dëgg yàlla kontaan naa bu baax a baax di jaajëfal ñi dugg ak ñu duggul ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax Diop Babou Diop du ma la fàtte depuis mu 6TV wax dëgg yàlla yow ndaanaan nga borom callu weer te say xalaat rafet na jàppal ne fii di nga fi toog ndax fii borom xel yu rafet yi rek lañ fi soxla borom xel yu yànj yi itam lañ fi soxla di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous mardi bi di ñëw ci seen émission secret de femme Mathieu Mbaye Kébé maa ngi lay jaajëfal